مع الذي قبله سخلي وحاجاتي أسلمت نفسي لرب لا شبيه له مع الذي حبه أحسى مراماتي أسلمت نفسي لرب لا نذير له مع الذي نعجو خير المحجات أسلمت نفسي لرب لا معين له مع الذي دينه خير الديانات أسلمت نفسي لرب لا ابتذال له مع الذي قد حوى خير الطريقات أسلمت نفسي لرب لا انتهى له مع الذي قربه كبرى محمات أسلمت نفسي لرب جل عن ولد مع الذي مكره سرعي وعاداتي أسلمت نفسي لرب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Mahmoudan Sakho moo leen di nuyu fii mu leen baaxoo nuyoo ci rajo Baol Média FM 88.5 ci tableau caabi yi xale yu jëm Touba ci njiitul sëñ Modou Diop Thiat ànd ak suñu technicien bu baax bi sëñ Fallou Fall ak mboolem waa kër gi ñu leen di nuyoo ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal kon gudd ak wér-gu-yaram ba yéene naal yëpp yëg ci kanamam. di nuyu Cheikh Amdi Modou Mbène Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall moom itam sëñ bi yàgg koo digal mu yàgg jëfe moom itam lépp lu mu yéene ci kër maam Cheikh Fall gi mën koo jëf. di nuyu suñu magum kër gi di Baye Sadda Dieng ak Baye Ousmane Gaye tey sur l'azur di leen ziare bu baax a baax ak Baye Cheikh Gueye Diallo ak mbooleem kuy déglu rajo bi rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. xam naa dañuy jëkkante waxtu bi ndax xam naa tey ji liñ bëgg a waxtaane moom jàpp naa ne xajut ci ay weer waxuma ak ay waxtu. lu ma tudd ñaari waxtu xaju ci xanaa dañuy njëkkante dañ ciy feeñal suñu yéen rek mu mel ni nag tey jii danoo am gan gu mat gan macha allah muy sunu rakk di sunu wëllëre di sunu mbokkum taalibe mu baax muy sëñ Modou Gueye Saliou Sow nga xam ne ni Serigne Saliou Sow daan fàttali nit ñi sëñ Sambay nga xam ne boo mosaa dégg sëñ Saliou Sow sa xel dem ci sëñ Sambay moom mi boo ko déglu sa xel dem ci sëñ Saliou Sow muy xeñtu mbooram ñu koy ñaanal yàlla defal ko ci lu kawe njortam barki Sëñ Tuubaa yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax kat dañoo wax ne maanaam bëgg moom maanaam jàpp te bàyyi lank te toog mooy maye li nga bëgg waaw kon bëgg ku baax am na solo te jëmm jooju macha allah ku baax la muy Sëñ Saliou Sow kon nuyu sëñ Modou bu baax di ko dalal di ko jégglu nag ndax dañ koo siif ndax loo xam ne maam wax di yàlla jotaay bi diir bu gàtt lañ ko wax mu nangul na ko loolu nag ci sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax xam naa dañ ko jox mu nuyoo rek bu noppee après incha allah ñu dugg ci waxtaan bu neexee yàlla incha allahu taala. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin bismillahi arrahmani irrahim wal hasri innal insana la fi xusrin illa allasina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri mbooloo mi ñu ngi leen nuyu lillahi wa rasulihi ak ngir jëmmi seexul xaddim si Amadou Bamba mi waral sunu jataay bi ñu ngi santaat yàlla tabaraka wa taala di julli ci yonenteem alayhi salaatu wasalaam lu tonni limu mbindee fi sunu borom sàkk yépp di bàkkaat a seexul xaddim si Amadou Bamba xaadimu rasul di sant ak di siyaara ak di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkkeem sëñ Basiir al na suñu borom dolli ko yàggal al na suñu borom dolli ko wéral ba li mu mébati liggéeyal sëriñ bi al na suñu borom mottali lépp ci barkeb sëñ Tuubaa maa ngi nuyu ak di siyaara sama waajur wi ma bokkal émission bi di sama wëllëre di sama xarit di sama soppe muy sëñ Mouhamadoul Amine Sakho wax dëgg yàlla di ku jot a jotal ñeme ko koy waxee léegi bi ma agsee moo tax yow siifoo ma da nga koo sañ ci man boo ko soxlawaatoon suba sax incha allah ma diisoo ñi ma war a waxtaanee ak safar dellu si bu ko defee ñu nuyu la siyaar la
nuyu ak siyaara mboolem ñi nga xamante ñoom nga àndal liggéey wi jël nuyu ak siyaara bi teg ko ci loxo ngir nga nuyul ma leen ma delloo la kàddu ba mu dellu si bisimilah. barakallahu fiika sëriñ Modou Gueye Saliou nuyoo bi am na solo matale na am nañ mbégte yow ndax dëgg yàlla seq ak yow jotaay bi lool waaw ndax dañoo wax ne booy jëflu na nga jëfloo ko man waaye booy wax tam na nga wax loo ko xam te li ngay wax moom loo xam la loo dund la. alhamdulilah nu ci yem mbégte bu baax a baax a baax a baax. xam naa li ñuy wax rek mooy tey ji émission bi dañ ko jagleel mbokk mu baax. mu ñuy wax sëñ Ibrahima Ndiaye. nekk ab sët ci noonu waaye doon def ko te lu baax boo xam ne kuy def lu baax ku ne ku ko wax nga bëgg. alhamdulilah ñu koy ñaanal suñu borom kattanal ko ci barke Sëriñ Tuubaa ak darajay weeru tedd wi di safar suñu borom defal ko ci tawfeex ak taysiir. ñu koy sant ñëpp ñaan la ko muy Ibrahima Ndiaye dëkk fii ci jumaay Sëñ Xaban xam naa kon dafa mel ni sëñ Saliou. saa ba tey jéem ma sax sëñ Saliou sax lay wax sëñ Saliou sax jéem ma. alhamdulilah dafa mel ni loolu wala fi naan lu dafa wax lu ay day njàmbat. waaye dafa mel ni xew-xew bi moom fi ne benn la. benn la muy ban mooy tukkib sëriñ bi ci géej gi. mu mel ni Moussa Ka mi ngi wax naan dogoon konoog dem gi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan. ci yàlla. nee na dogoon dem konoog dem gi. wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan. kon dem gi lu am solo la macha allah. sëñ Modou ñu bëggoon a xam maanaam dem gi. ndax noonu danoo li nu jaaxal mooy danoo gis nit ki bu mosaa di sant day sant ca lañ ko lañ ca jëf ju ba maanaam xolam bu sedd. waaw. ci lañ daan gis ko ci sant. bu wér waaw. waaye teg lay fitna. sang njaboot tasaaroo ba nga naan xusóor yi xalal wal ahlu andi tafaraqat ci yàlla. nga dem ba dikk amoo lenn looy xalaat lu may damay wut waxuma la santam waaye moom maam lott na ci sant ba moom bëgg ñu ko sant la yàlla. bëgg ñu ko sant la yàlla sëñ Modou loolu daal laa bëgg ñu dugg ci buntu boobu ba noppi incha allahu taala. jërëjëf sëñ Mahamadou Lamine ci sa laaj bu am solo boobu mooy ñu waxtaane tukki sëriñ bi ci géej gi. tukki bi damay wax ne nii ñu ko bëgg a waxtaane bu ñu ko bëggee dégg dañ koy def muy ñaari tomb muy li ñuy wax sababu zahir ak li ñuy wax sababu batin. sëñ Tuubaa ñaari sabab moo ko yóbbu ci tukki géej gi muy sabab bu feeñ. sabab bu feeñ bi mooy li dox digganteem ak doomu aadama bi sabab bi nëbb mooy li dox digganteem ak boromam. li nga xam ne boromam tabaaraka wa taala moo ko dogal jaarale ko foofu ak li nga xam da koo jaarale ci loxol doomu aadama. mooy loxol nasaraan bii ñuy tudd. boo xoolee nattu yàgg na ci dunduk doomu aadama bi. suñ borom tabaaraka wa taala mi ngi wax ci alxuraan alif laam miim ahasiba naasu an yutrakoo ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanoon. wala xad fatana lasina min qablihim fa la yahlamanna allahu lasina sadaqoo wala yahlamanna alkaasibin. sunu borom tabaaraka wa taala wax ci alxuraan ni ndax nit ñi dañoo njortu ni dañuy wax ni gëm naa yàlla ca duñ leen fitnaal man yàlla ma fitnaaloon gaa yi leen jiitu ba xam ñu wax ni gëm nañ yàlla ca muy dëgg ak ñi nga xam dañoo wax ni gëm nañ yàlla ci la ñuy wax du dëgg. sunu borom xamal sëriñ bi ne ko faaw ma jaarale la foofu natt yi ma natt gaa yi faaw ma musal la ci ba xam yaay kan. ba xam muñ kan nga ba xam ab sant kan nga ba xam da ngay xarab. ba xam bu méttee di nga daw wala doo daw. kon loolu benn kuus la ci li waral ñu war a waxtaani tukki bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom tabaaraka wa taala bu bëggee ab jaam da koy gàll ay natt sëñ Moussa Ka mi ngi wax ne te yàlla kat xarit ba lay musi baal ngir dara jàll ko mbaa te muy ku mi baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf natt lañ koy xayma te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yaram ba aw ca tànki mbër ya lan nablu wannakum li saabirina ahasiba naasu li kaasibina moom lañ waxoon yónneen ya ak labdaal ya ak xutbu yaag waliyu yaag lawtaat ya waxaala xutbu lawli yàlla mbakkiyu radiyallahu anhu wal makkiyu suñu borom tabaaraka wa taala dana nattu jàmbi gàllu ko ay nattoo ko méttit ca mooy jàmbi mu gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ana li ko suñu borom teg ci natt booy jàng tiiri Cheikh Sida Jumaali si bi xilaaf sang bi mi ngi di wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba Taïf ànd ak Seyd ibn Harisa dóor nañ ko fa ay xeer ba tànkum ndeyjoor bi deret ji day sotti ba riixoo dàll wi ba dootoo xàmmee dàll wi ban couleur la amee suñu borom tabaaraka wa taala da xam moom la gën a bëgg ci mbindee fi mu gàllu ko ay nattoo ko méttit ànd nag Seydina Abubakar Siddiq génn Makka ànd ak ñeneen ci saxaaba yi génn Makka dem ci yeneen barab ngir làqartu kon loolu aw méttit la sunu borom tabaaraka wa taala moo doon nattu xolam ba xam bu méttee yonente bi dana daw wala du daw bi mu demee ba xam ni kii santkat la ci muñkat la sunu borom dolli koy garat xamal ko nag ne ko kenn sañu tulaa lor moo tax sunu borom buy nattu jàmbi day xool ak ngëma fa mu toll Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci téere Masaalikul Jinaan bi wa yabtali rajulu rabbahu ala hasabi diinihi ala ma nuqila fa in yakun salban yusaddidul bala bil hansi wala hansi ala ma yujtala Sëñ Tuubaa nee na suñu borom buy nattu jàmbi day xool fa ngëmam toll na ak ngëmam yàlla toll mu teg ko natt bu ñu toll xam nga doo fekk yaxar yàpp moo xamante ni amul doole nga bëgg koo teg natt bu yonent koy tegum nattu dangay xool fa ak ngëmam toll xool koo xamante ni muñkat la xool koo xamante ni jaamukatub yàlla tabaaraka wa taala nga teg ko natt bu metti
waaye koo xamante ne ay rakkaam bëriwul ak naa waxuma la ak dinaa fi la farataam yi du ko matal nga bëgg koo teg natt boo xamante ne yonente la nga koy teg kooku boo ko tegee day saalit boole ko weddi yàlla ndax bu boobaa day considéré boppam ku suñu borom tabaraka wa taala bañ ku suñu borom bëgg a fitnaal moo tax Sëñ Tuubaa suñu borom xamal ko nag ni ko mën a ñàkk a tegoo natt yi yonente bi salaam nee na inna asada naasi balaa an al anbiyaaw fala awliyaaw sumal amsalu fala amsal nee na ñi gën a tar natt ci doomu aadama mooy yonente yi yonente yi gis nga lii ñu am laaj na koo am suñu borom gàll na leen natt yu làmmiñ mënta tudd xoolal yonente yàlla Ayyuba seetal ma yonent ba ñu naan Ayyuba sax yaaka daa xëccoo di wat ni koo baa te tiiwu koo sant di wax alhamdu moo tax ba yàlla naa ko niimal habdu yonente yàlla Ayyuba sëñ Moussa Ka ne sax yi ñoo ko daan wate fi yóbbu ko ba barab sàngam lekk yaram wépp ba xol ba képp des nga xam ne sax yi bi mu demee bay laal xol bi suñu borom dañuy attention bul laal xol bi ndax xol bi ci la may fàttali ko ca ci la may sant kon kooku ci ab yonente la woon xoolal yonente yàlla Yuusuf jigéen a tax Yuusufa dem ci jëng dem kaso am cay at te mus la jàng ñu tëj ko ci kaso nangami at fa labi sa fi siñ ne bi da si la alxuraan wax ñoom ñëpp ay yonente lan mën nañ ci andi lu bare bare xoolal yonente yàlla yem xooba ñaata at la gumba waaw te teewu ko sa yonente yem xooba seetama yonent ba ñu naa yem xooba gumba na ay at di palam tunee ba dadaa simboy rangoñ gannaaw ba Yuusufa sankoo ba fu mu jekki saxo yaa asafa soo xalamee Yuusufa ak mbokkam yi dellu xalam kasoom ba ak tuumaam yi kon kooku ab yonente la ña ma tuddaat ay yonente la nga xool ku ci nekk natt bi la suñu borom tabaraka wa taala teg yonente bi saa sallam sëñ Moussa Ka nee na dugal nañ ko ci teen nangami fan yonente bi am na ko ci biirub teen mbooloo mépp wër ko ñenn ñanaa dafa dof ñenn ñanaa dafa tàggoog sagoom natt yooyu yëpp suñu borom dafa am lu mu jubloon ci gàll leen natt yooyu moo tax Sëñ Tuubaa mënta ñàkk a tegu am natt beneen bi it alxuraan wax na ci téeram bi ni wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi lardi muraaxaman kasiran wa saha wa man yaxruj min beyti muhaajiran ilallahi wa rasulihi ila axirihi neen képp koo xamante ni dangaa gàdday jëm ci yàlla tabaraka wa taala sun borom dana la waajal réexluwaay féexluwaay bu baax bu fekkee da ngaa nekk ci biir mbokk ñu di la bunduxatal di la mettital suufu si yàlla si yaatu na loolu bokk na ci beneen cause boo xamante ne tax na Sëñ Tuubaa dem ci tukkib géej gi moom mu bindal boppam ne haajartu min duuriya wal bunyaani li xidmatil muxtaari lil jinaani gàddaay naa samay kër war naa gannaaw samay mbokk yëpp ngir liggéey li yonent yàlla muxtaar mooy yonent bi sallam ba may tàbbi biir aljanna yooyu yëpp it bu ci nekk sabab la boo xamante ne mën nañoo tudd waxtaane génn wàllu waxtu yi ci tomb yi ma tudd léegi imaamu Saafi wax na ci téeram ba am solo bi nee na taxarrab anil awtaani fii talabil xola fa saafir fa fil asfari xam su fawaid Saafi nee na nga tukki na nga tumburanke dugg ci àll bi nee ndax tumburanke dugg ci àll bi juróomi njariñ mi ngi ci tafriju hammin waxti saabu mansiya nee na wuññeeku njàqare mi ngi ci sàkku dund gu leew mi ngi ci ak yeneen yoo xamante ni tuddaalewu ko boo limee ca téere ba da nga koo fekk kenn ci naari gànnaari ku doon way Sëñ Tuubaa ci téere boobu dafa wax ni fakam xurbatin aalat li tafriji kurbatin wakam safarin adda ila rahati safari nee na baraana tukki boo xamante ni ci la borom amee wuññeeku njàqare Sëñ Tuubaa tukki bii ci la ñu amee wuññeeku njàqare bu dul ku nag dem gii wolof nasaraanu tekkoon billaahi ñëpp dem niiraanu moo tax mu ne fakkam xurbatin alat li tafriju kurbatin wakkam safarin adda ila rahati safari baraana tumburanke goo xamante ni borom ba mu gàlloo tumburanke googu ba tumburanke gi jeexee ci la wuññu ko njàqare dal di joxe exemple abuna xalilullahi naala bi hijrihi li awtaani maa naala nasran ala nasri Seydina Ibrahim xam ngeen ni coono yi mu jànkonteel méttit yi mu daj duñ ci dugg ndax dañuy bañ waxtu wi dam na xam ngeen nee na loolu bi ko suñu borom gàllee mu dal di bàyyi ko ci dëkk dem ci beneen dëkk mel na ku daw ba coono yooyu jeexee ci loog suñu borom defal ndimbal ci kaw ndimbal wa Moussa kalimullahi naajaahu rabbahu waqat na basal awtaana min siddati sahri yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne bi mu am lanteeg Firawna ba solo dàllam génn dëkk ba dem Madiyaana nekk yonent yàlla Suhaybu di ko sàmmal nangami at yam ko sàmmal alxuraan nee na juróom-ñetti at wala fukki at fayin at man ta xasaran fa min hindik alxuraan a ko wax nee na ba loolu matee ba muy ñibbisi xam nga may na ko doomam mu ànd ak njabootam dellu siwaat loolu Moussa mi ngi ko amee ci kaw tukki dal di waxasa habibullahi taha nabiyuna yow taani xad naa la nasran ala nasri sunu sanga ba ni jool Màkka alayhi salaatu wasalaam ci tukki ci la amee ndimbal ci kaw ndimbal yonente bi sallallahu alayhi wasallam Màkka la feeñee jamono coono yu métti waa Màkka di koo teg ba mu bàyyi ko fa dem Madinatul Munawwara bi mu demee Madina ci la am ndimbal ci kaw ndimbal ndax lépp l'islam mi ngi tasaaroo ci Madinatul Munawwara yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba sunu jonni tey ji tëddul Màkka ma nga tëdd Madinatul Munawwara kon loolu ci kaw tukki la ko amee dal dina waxasa imaamu tuuba wiyu xadimahu bi xaybati sallatloo sakwatul kufri bi xarajoo baxeen waxat doon min ardihi wala waxa li moo lam yusmoo xaybatal bahri nee na nga xool sunu imaam ji dëkk Tuuba muy Seexul Xadim Séex Ahmadu Bamba nee na tukki ci la ko suñu borom tabaaraka wa taala fegale noonu nee na tukki ci la ñawkal kéefër damm ci kanamam kon yooyu bu ci nekk sabab la boo xamante ni tax na Sëñ Tuuba tukkeem bii nga xool Sëñ Amsatu Jaxate
moo nettali ci Minanul Baaxil Xadim bi ne moo ko nettali sëñ Basiru sëñ Amsatu Jaxate dafa ànd ak way juróom ñëw siyaar sëñ Tuubaa suba teel bi mu dikkee dégg na sëñ Tuubaa di waxtaan ak way juróom ba mu yàgg di wax ne ko inni atahayyu li safarin bahidin fi hasal awaan ne ko man kat damay am tukki bi mooy waaj tukki boo xamante ne jamono jii laa ko waaj ngir tukki sëñ Amsatu Jaxate ne sama way juróom da koy laaj ne ko laxaan laxoo jolof xanaa tukkib jolof bala mu ne ko déedéet du tukkib jolof ba wala sa min jins salika huwa safar du tukki boobu waaye tukki bi may bëgg tukki moo gën a sori tukki boobu nee na ñeneen waxaat leneen wallahu alam suñu borom moo xam la ca laxasu loolu tamit beneen lii la sëñ Basiru wax ne ci téeram bi du Minanul Baaxil Xadim xam nga sëñ Tuubaa taalibe yi nen meloon ci jëmmi sëñ Tuubaa ji sëñ Tuubaa bu masaa génn bay jëm ci jullikaay bi taalibe yi dana xëccoo sajaada gi kii ni maa koy lal kii ni maa koy lal ba mujj ñu xeexoo ci ba xëccoonte ji bis sëñ Tuubaa dalal leen ba nu dal sëñ Tuubaa nee na sama sajaada gi bis dana ñëw ma lal ko foo xamante ni kenn du fa nekk ba di ma jàppale nga dégg wax jooju xam nga mi ngi naa leen la addahat na sajaadati haysu laa yaqrubu ni ahadun yuhinu fii firasa insha allah bis dana ñëw sama sajaada gi danaa ko lal foo xamante ni amul kenn ku fay jege bay xëccoo bay xeex banaa ma la ko lalal mi ngi leen di junj tukkib géej gi ca ba léegi taalibe yi xamagul leen sëñ Tuubaa di junj ba léegi sëñ Basiru wax na ci téeram Minanul Baaxil Xadim nee na sëñ Tuubaa moo ko wax ci gémmiñam ne ko sama xës de gii ñuy wax muxaddamatul xidma moo sabab sama tukkib géej gi muxaddamatul xidma damaa ñaan suñu borom tabaaraka wa taala may ma mbir yoo xamante ni suñu borom nee na ma mbir yi mënoo ko am mukk loolu da ngaa jaamu yàlla lu ñuy toll ndaga mënoo jaamu yàlla lu ñuy toll dan lay teg natt bu ñuy toll moo tax suñ Musaa Kana la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xayma te bala laa wuulu ba jox la mbir ya nga muñ yenam ba aw ca tànki mbir ya lan nab lu wan na comme li saabirina ansi ba naas li kaasibiina bokk na ci sababu tukkib géej gi sëñ Tuubaa waxal na boppam nee na sama juróom-ñaari at yi nga xam ne sax naa ko ca Congo nee na sànkuwul de bés ba sunu borom di feeñal mbir yi nëbbu dana ko feeñal inna sapansi ni na lëti makastuha fii Congo maa daaxat wasa yosiru saalika yow ma tub la sarairu nee na juróom-ñaari at yi nga xam ci laa sax ca Congo bu ëllëgee ba sunu borom di feeñal mbir yu nëbbu yi sama juróom-ñaari at yooyu nga xam ne gàkk nekku ci gàcca nekku ci ayib nekku ci sunu borom dana ko feeñal ci penc bi ñëpp xam ne maa liggéeyoon ba ñëw aw ma tooñ gu ma tooñ sama borom wala ña ma fekki woon bokk na ci sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana mi ngi wax ci téereb Irwaaw Nadim bii nee na wa sababu xaybati albahidati an allah tabaraka wa taala arada fil asal an akoona safian li jamihi talamisati sëñ Mamadou Diop Dagana nee na sëñ Tuubaa moo ko nettali bokk na ci sababu tukki géej gi sama tukki bu sori bii suñ borom moon na moon ca asal ma doon koo xam damay ramu samay taalibe safian li jamihi talamisati dal di ni waxaala bayni wa bayna nasaara suñ borom tabaraka wa taala dal di diggale sama digganteeg nasaraan bi mooy jël lu mel ne ay tuuma def ko ci xelum nasaraan bi ngir nasaraan bi teg ma ay tuuma nee na loolu moo tax dal di ni waa daxala fii xuloo bi mu alxawfa min ni mujj tubaab bi daa ragal jëmmi sëñ Tuubaa ji tubaab bi dafa mujj ragal sëñ Tuubaa wa faaloo maa faaloo li àlla akone mutanasiran ila axirihi loolu boo demee ci Irwaaw Nadim ba sëñ Maodo Jóob Dagana di nga ko fekk bokk na ci li wax ni kenn du futteeku jëm ci yàlla tabaaraka wa taala lu suñu borom dalaa gàlla ay natto yu ñuy toll yooyu yëpp mën nañ ko lii ci damay wax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ñeenti kuréel la fekk sëñ Tuubaa bi mu ñëwee jamono ji fekk na fi ñeenti kuréel muy sëñ Tuubaa fekk na fi sëriñ si sëñ Tuubaa fekk na fi borom xam-xam yi sëñ Tuubaa fekk na fi buuri ceddo yi sëñ Tuubaa fekk na fi tubaab bi ca kuréel yi yëpp kuréel bu ci nekk sëñ Tuubaa daa jëflante ak yow loo xamante ne danga naa ko ay la yéwén doo sama morom boo xoolee diggante ak borom xam-xam yi sëñ Tuubaa borom xam-xam yi mu fekk xool lim jëflante ak borom xam-xam yi ba suñu jonni tey jii borom xam-xam yaa ngi bind ci sëñ Tuubaa ñoo xamante ne duñ ay murit ndax danoon nangu dogal bi suñu borom wàcc jëmmi sëñ Tuubaa ji borom xam-xam yi ku mel ne Baye Xaadima Jaxate Kala mooy bàyyi sëñ Bay Jaxate gis nga li mu jëflanteeg sëñ Tuubaa kaddu yi mu dénkanteeg sëñ Tuubaa li mu bind ci ay bayit jëmee ko ci sëñ Tuubaa nga xam ne Irwaaw Nadim bi ma lay tuddal sëñ Tuubaa ci tàmbaleeg bindam dadaa yóbbu Baye Xaadima Jaxate Kala mel ni koo koy toppal waaye daa mujj Baye Xaadi ne ko sëñ Tuubaa boo andee te dil andi may mokkal yow yaa ma raw mënatuma la toppal dara àgg sax ba ne ko kunta ibnan fasirta aban wa kunta tilmisan fasirta sayxan ne ko dangaa doonoon ab dongo dangaa doonoon doom ci ñun léegi yaay sunu waajur dangaa doonoon ab dongo ci ñun léegi yaay sunu sëriñ loolu Baye Xaadima Jaxate Kala seeral na ko nga xool mën nañ ci jukk yu bari borom xam-xam yu bari bari muy beneen biit boo xoolee sëriñ si mu fi fekk ndax sëñ Tuubaa ci njël bi mu dikkee nagam nit ñi yàlla tabaaraka wa taala lan mar ca ñuy wane yàlla ñoo fi nekkoon sëñ Tuubaa bi mu dikkee ay kuréel doonoo babbeku ñëw ci sëñ Tuubaa nga xam loolu it am na lu mu doxale digganteem ak ñoom fi fekkoon waaye teewul ñu nangu dogalub yàlla tabaaraka wa taala détail yooyu xam nga duñ ko mën a détail dëgg-dëgg yaakaar naa li ma la junj dañ ko mën a xam muy beneen bi it buuri ceddo yi fi fekkoon yaa ngi dégg sëñ Musaa Kana ca mooma at la teñ tanoor kalaame seexi Bawol ngir bëgg a fay lislaam yi sëñ Tuubaa ci Bawol la nekkoon fii ñu toog pàkk bi ñu toog di waxtaane fii la sëñ Tuubaa feeña jamono waaw seexi Bawol ngir bëgg a fay lislaam yi jarbaat bu mu jëbbuloon dem tuubi ndayam di jooy mën naa ko tuubi ruubi
sëñ Babacar Ndiaye jargaan sëriñ Mor Mané sëñ Aliou Diouf Lambaye ñi lay ko daane keroog du leen wax fa pencum Lambaye naa leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay xam ngeen li doxoon diggante moom ca moment la teñtanoor kalaame seexe Bawol ngir bëgg a fay lislaam ca xam ne sëñ Tuubaa lislaam moo ko fay andoon beneen bi tubaab bi mu fekkoon ca sëñ Tuubaa damay wax ne kuréel yu bare bare daanan ko xeex damay wax ne sëñ Tuubaa bu fekkoon ne tubaab bi da génne loxoom ci sëñ Tuubaa ay mbokkam di ko xeex bu ci dogalub yàlla àndul ñoom danañ faagaaga sëñ Tuubaa waaw ndax sëñ Tuubaa damay wax ne tubaab bi njëkk koo xeex sëñ Tuubaa li waral mu bàyyi ko Mbàkke Kajoor dem sanc Mbàkke ñëw sanc Mbàkke Bawol gii bàyyi ko Mbàkke Bawol gi dem sanc Daaru Salaam gi suñu wet ay mbir la yoo xamante ne sëñ moom lu ñu jor daga na mi ngi koy nettali ci Irwaawu Nadim bi loolu bokk na ci sababu baatin bi ci liñ ci mën a tudd tuuti beneen bi mooy sababu saahir bi bu la neexee ma delloo la kàddu gi nga lii ñu ñëw ci deuxième tome bi wala ñu jàll dem rek macha allah moom koy daanaka moom doon na waxtaan bi sax wax dëgg yàlla sëñ Modou noo ngi ñaan suñu borom gën a barkeel xam-xam bi te gën a yokk xel mi te bàyyi laa sama xel bu baax a baax a baax te wéral la am nañu mbégte lool ci tàmbali bi mel ni daal liñ ci bëggoon lépp am nañu ci tàmbali bi moom xam naa li ma la waxul sànq rek damaa bëggoon rek maanaam gannaaw moom léegi dafa lot maanaam lottu na ci nu muy sante borom ba woote ñu sant la ko ci daal point boobu laa bëggoon ñi nga xam ne ñooy mu mel ni daf ci am ñoo xam ne ba tey sëñ Modou dañoo réere màggal waaw bari na ci waaw ndax gis naa sama classe bii dañuy jógee bu sori paas lu seer bu ñëwee la ñuy def mooy summee ko solo waaye pour ñoom jàpp nañu màggal gi moom waruñu see participer dara te loolu erreur la bu mag gannaaw moom sant la ku ma sant la maanaam ku ko sant la borom la wax moom kooku moom ku ci génn yaa ci génn bopp waaye ñëpp ci biir waaw ku ci génn yaa ci génn sa loolu daal laa bëggoon sëñ Modou nga dimbali ñu foofu maam gën cee leeral nit ñi foofu ba ñu xam nan lañ ko war a sant la boromam daal waaw jërëjëf sëñ Mahamadou Lamine ci sa laaj bu am solo boobu laaj bi damay wax ni tomb bii mooy bëgg a andiwaat bu ñu ko andi ku nekk da nga xam ne cant gi yaa ci boole sa bopp waaw tomb bi mooy bëgg a dugg buñ ci duggee ba sarala ca laaj bi nga laaj dana xam ne ndax danga wax ne sëñ Tuubaa bu fekkoon ni bis bi muy woote di ko cant borom mooy bis bi mu amee ndam bu andi ko waaw waaye sëñ Tuubaa sant màggalul ñibbisi gi départ gi mu départoon bi muy dem googu la ñuy màggal waaye du ñibbisi gi la ñuy màggal ndax bu fekkoon ñibbisi gi la ñuy màggal doon ko jàpp ci weer wi waaw kay ci weneen weer lañ koy jàpp bu fekkee ci atum wolof mi baraxlu lañ koy jàpp waaw kay waaye nga xoolit génn gi mu génnoon ca damay wax ne moom njëkkut a génn sëñ Tuubaa moom doo nga njëkkut a génn am na génn kat yu fi nekkoon yoo xamante ne génn nañ ca ban génnee gis nga la suñu borom tabaraka wa taala dogal boo xoolee borom xam-xam bi day nettali lu mel ni bindkat yi boo xoolee ñi njëkk a dajeeg tubaab bi ci ngànnaay Cheikh Omar Fouti Tall Cheikh Omar Fouti gis ngeen at yi mu dajeeg tubaab bi nga xam ne boo xoolee li mu dajeeg tubaab bi lépp yenn yi daa yeble yenn yi mu demal boppam lépp boo ko boolee day toll ci juróom-ñett fukki xare yoo xamante ne Cheikh Omar Fouti Tall daje na koog ñoom waaw ba neen ko daane la ci 1864 ca Bandiagara jànkari tubaab bi dañuy wax disparu mystérieusement dans les falaises de Bandiagara en 1864 boo xoolee Maba Jaxu Ba la moo ca tegu Maba Jaxu Ba xam ngeen ne xeex bi mu woote woon muy taxawal état islamique ba dajale ñu bari ci kàngami xam nga yaa ngi digg ñu la Mamour Anta Sali demoon na ca xeexub Saalum ba waaw xeexub Saalum ba mooy xeex boobu Maba Jaxu Ba convaincre woon sëriñ sépp woo leen loolu mi ngi tombé woon le 30 novembre 1864 ñëpp daje mooy xeex boo xamante ne mi ngi doxoon ci diggante gouverneur bi ñuy wax Pinet-Laprade daje ak Maba Jaxu Ba xeex boobu ponk yëpp nekkoon nañ ci ginnaaw Maba Jaxu Ba ku mel ne Lat Joor ak ponk li mu àndal yëpp ñu ngi woon ci ginnaaw Maba sëriñ si Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba mi ma nga woon ca jataay ba maam Seex Anta ca Saalum googu la feeñee jamono borom Daaru Muuti foofu la feeñee jamono sëñ Moussa Ka ne ci bisub xeex bi bisub xare bi ci la maam Cerno feeñ jamono waaw waxtu wa muy tàkku la soxee tàkk loolu laa waral njàmbaar ga maa ko bàkk nga xool ba xare bi tàkkee gouverneur boobu di Pinet-Laprade day wax ne ñaari kuréel la indi benn kuréel bi di nit ñu weex benn kuréel bi di nit ñu ñuul Pinet-Laprade daa jël nit ñu weex ni jaarale leen ci ndox mi jël soldaaru ñuul yi jaarale leen ci suuf si waaw moom stratégie boobu la teg ngir xeex koo ñoom waaye bi nag yàlla tabaaraka wa taala dogal mag ñi suñu borom wallu leen ci baatin ba nu xeex ak ñoom ci baatin gañe leen ci baatin ñaa xam sox bi njëkk a sox ñu ngi ko sox ci 7h30 lañ ko sox xare bi heure bii la jeex 18h30 la xare ba jeex keroog nga xam ne Seex Amadu Ndumbe Xabbaan woo juróomu góor ci xare boobu la des nga xam ne fukki kilifa ak ñaar ñoo des ca xare boobu xare bu méttee métt nga xam ne gouverneur bi Pinet-Laprade fii leen ko dóor ngànnaay ci mbaggum dajoor mu dal di ñëw Kaolack ci seen taax ma ñëw tabaxoon Kaolack fa la làqartu information yi di ko dikkal di ko wax xare bi ni mu tëddee ak ni mu demee ba ñu gañe leen gañaay bi métti 1864
ñu toppaat ko ba ci 1867 ñu daaneel ko ca somb ku ñuy wax Ahmadou Seexu ba yëkkati ngànnaay woote jaxaar xeex moom it xeex bu métti la xeex ba ñu daaneel ko ci le 15 février 1875 nga xool Lat Joor Ngoone Latiir Jóob ñu daaneel ko ci bésub àllarba le 27 octobre 1886 nga xool Samba Lawbe 1886 moom it ci at moomu lan ko daaneel ci gaar bi wala ci kawraay bi saxaar gi jaar ci kawam jàll xam nga yooyu yëpp ku ci nekk xeexkat nga boo xamante ni bi yëkkatee sa ngànnaay xeex da nga yaakaar di nga andi victoire Sëñ Tuubaa nag moo tax bi mu am lanteeg tubaab bi da jël jëmmi Sëñ Tuubaa natt ko ci xeexkat yi fi jaaroon jàpp na ñoom waaw ca damay wax ne ba suñu jonni tey jii xeexkat yi fi jaaroon di xeexal lislaam ku ci nekk laata nga am li nga bëgg ndem am nga ko daa tëral nga bakkan yu bari Sëñ Tuubaa benn bakkan tëralu ko doo dégg kenn ku la Sëñ Tuubaa dóor na ngànnaay tubaab bi wala ñu la nijaay nanga moo àndoon ak Sëñ Tuubaa ba faatu ca xare ba doo ko dégg mukk ca kooku damay wax ne ca ñi mën a tuddal ñu ci bari bi ñu xeex ak ñoom daanaka dañ leen fekk seen buntu kër jëflanteeg ñoom xeex ak ñoom suñu borom tabaaraka wa taala mi maye ndam doxal la ko soob ndamul saahir nag laa wax waaye ndamul baatin lislaam ko moom Sëñ Tuubaa nag bi mu am lanteeg ñoom dafa génn réew mi ca man yu ci bari damay wax ne Sëñ Tuubaa bu fekkoon daa dajeeg tubaab bi ci réew mii nii jëflante moom kon bu waa aw lay du am ndax dana ay mbokkam a génn jàppale ko ca bokk ay mbokkam génne it génne jàppale ko sëñ bi wax dëgg yàlla wax na dëgg it mu xeex ak ñoom xeex bu méttee métt jëflante ñoom jëflante gu métt ca suñu borom tabaaraka wa taala xamal ko nag ne ko xeex bi faaw nga wéet ci yow man nag maa lay wallu ci baatin waaye nag faaw nga wéet ci say mbokk kenn du ci ànd sëñ Mamadou Amine damay wax ne Sëñ Tuubaa lu yomb la nit ki jàpp ko ca bëgg ko damay wax ni kenn du doon nett ni Sëñ Tuubaa di naa nga moo ko yoraloon saak bi def armo yi xalima ak daa garibun la daa jundin hidaa wasilaam wa midaadun wa aqlaamun tura yusra bi sekri sëñ Moussa Kana saa xalimay sama kënuk ma daa fion moo foo ko kun ci lay defee ma naa fion mu daal di bàyyi ko Mbàkke ba wóor gi dem sanc Daaru Salaam ba ñëw Touba gi Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee sanc Touba wasas 1888 Sëñ Tuubaa ñëw sanc Touba dir bu gàtt la am ci Baysas mooy 1312 xalwatoom boobu mu defoon ci jumaay Daaru Xudus bi mu duggee xalwa ci weeru koor woowu sëñ Sëtu Jaxate wax na sëñ Basiru nee na ko weeru koor woowu ci la Sëñ Tuubaa taalif xës ak xoqal bu kaaw xalaa saadaati am waati tabkil aradi alayhim ka samawaati jamono yooyu yëpp Sëñ Tuubaa mi ngi doon mébét di bokk ci ñoom seenu doxin Sëñ Tuubaa di ko doxe bi mu defee listixaar wala dugg xalwa boog jàkkaarloog rasulullahi alayhi salaatu wasalaam nga xam rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñëwal na ko waaye bi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dikkee ba tolloog Sëñ Tuubaa jàkkaarloog moom rasulullahi jàkkaarloog moom Sëñ Tuubaa di ko gis rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di ko gis waaye Sëñ Tuubaa mënta dox àgg ci rasulullahi Sëñ Tuubaa mënta dox àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax am na kiraay lu dox digganteem ak moom min waraayi hijaabin safaafin raqiiqin kiraay lu tarax Sëñ Tuubaa mi ngi ko gis rasulullahi di ko gis ci njëkk loolu it Sëñ Tuubaa daana mébét ngir gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko ñaan wa kaana yad'u rabbahu al-karim al-xadir allasi laa yuhjisuhu shay'un fi l-ardi wala fi samaai an yukrimahu bi ru'yati salikal wajhi al-bahiyyi jamono bu nekk mi ngi mébét ngir gis rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waaye kiiraay boobu bi mu taxawee Sëñ Tuubaa dana cas xës dak sulamul wusul mooy xës dak xalaaman xale ya ba àgg ci ilaahi fasalli bi xayri intiha ala al mustafa silmaha ya sabi salaatan turini huna wacco xiyaana li xal bi li yes fee xal bil jari kiiraay la dal di tëll dal di dañu rasulullah sallallahu alayhi wasallam jàkkaarloog Sëñ Tuubaa dara doxatul seen diggante foofu la Sëñ Tuubaa jaayante tukkib géej gi ci jumaay Daaru Xudus bu àggee boo ne jumaay Sëñ Mbàkke Madina dana la ko wan mooy jumaay ji Sëñ Mbàkke Madina yee salaat bu àggee dana la ko wan nga xam ni bi mu jaayante bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëwee daa ànd ak waa ahlu badar nga xam ne bi mu dikkee Sëñ Tuubaa ne ko li tee nga doon nga àgg ci maqaama xutbu samaan mooy maqaam moo xamante ni yaa yilif jamono jëpp Sëñ Sambay ne ne maqaama moomu ki ko am jën wa ca géej gi sëñ te lekk moroomam lu da nga koo jox ndigal nga xamante ne liy yëngu lépp suñu borom tabaaraka wa taala dana boole muy yëngu ci say mbir maqaama xutbu samaan mu ne ko bala ngaa jot ci maqaama mi faaw nga am ñeen fukki at te si ñeen fukki at des na juróom benn weer wala ñetti weer waaye bëgg gi nga ma bëgg ak cofeel gi nga am sama jëmm tax na dan lay taxañal maqaama mi nga teel cee jot loolu ci Daaru Xudus la amee woon Sëñ Tuubaa nag damay wax ni ko amook dogu la ndax bi loolu amee Sëñ Tuubaa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mbooloo mi topp ci sa gannaaw mbooloo mi seen garaat yi moom laa soxla wa talaba minallahi bi wasitati an yakuna ka ahli badrin wa yusarikum fi ujurihim mbooloo mi ànd ak yow waa ahlu badr seen tuyaa ba juree ji moom laa soxla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko inna salika doonuhu bay ut dimaay fi sabilillah ñii dañoo turoon seen deret saxaaba yi teg na leen ay métit yoo xamante am na ci ñoo xamante ni ci toolu xare la ñu faatoo ñu bari am na ci ñoo xamante ni biñu demee ci toolu xare doon nañ leen ngànnaay loo xamante dem nañ bay faatu seenu tànk dañ koo sox wala seenu loxo dañ koo ñàkk am na ci ñoo xamante jëlee nañ ci ay laago ay ligit yoo xamante dem nañ bay dugg ci seen biir bàmmeel ligit yi dañ ko yóbbaale ca leen dong ko waralu mooy lislaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Sëñ Tuubaa ne ko kon maqaaw mii nga bëgg mënu ci jot ndax ñii jamono ba jotee la ñu danoo tuur seen deret ci yoon yàlla tabaraka wa taala
amatul benn buntu booy mën a jaar ba am ko amatul benn daraja booy ràngoo ba am ko amul yenn rakkaa yoo xamante ni da nga koy sàlloon ndax nga mën a am maqaaw moomu waaye sëñ Tuubaa ne ko bëgg naa ko rek yonent bi saa ne ko wa an waaxoon minal balaa yi xal la man yasbiru alayha ndara xeeti balaa yoo xamante ni da nga koy tegoo buñ la tegee xeeti balaa yi ba balaa yi jeex nga mën a am maqaama moomu loolu moo waral tukki géej gi sëñ Tuubaa daal di nangu loolu xam nga loolu ca weeru koor war yonent bi saa nag ni ko sa borom nee na ci kaw ay condition mu ne ko bismillah ba ci njëkk mooy da ngay génn Touba xoolal Touba sëñ Touba bi nga ko sañc juróom-ñaar at la fi am muy dëkk bi gën a sopp ci xolam wax suñu borom tabaraka wa taala ni ko dëkk bii day suñu borom na nga def muy dëkk bu cofeeru ci yow wàcc xalxu yaa rabbi ahabba maskani fii ardina laka walil maahi sani muy dëkk bu sëñ Touba sopp léegi mu ne ko dañuy génn sa dëkk bii du Touba muy beneen bi ni ko sa nijaay ji ñoo sëñ Bousso bi day wàccub liggéey ndax sëñ Bousso bi àgg na ci yàlla foo xamante ne bu tàllalee loxoom ni suñu borom tabaraka wa taala teggil natt bi suñu borom teggi ko kon faaw sëñ Bousso bi wàccub liggéey sëñ Touba ne ko kon baax na loolu ci weeru koor wala ñu korite ñaari fan lañ ca teg sëñ Touba dem sanc Mbàkke Bari Jolof sëñ Moussa Ka ne ca mooma at la Bamba sanc Bari bi is ni xaalixil baraayal Bari fekkoon na taalibé gor ca weela mu romb gor ba góor gu yàlla yee la ba mu amee juróomi weer fa Bari du dugg xalwatu di ñaan lil Bari saytaane dem ruuxale koog nasaraan bi ni leen jaxar lay fa xaf fi soodaani waaw wax ba ni tubaab ba yónni fa wisit lu kër ga di seet balak doom gis fa tiire war ga ca moomaat la yàlla xar seen xol ya daf ca ragal Seex Bamba soppi xel ya nga xoolit bi mu génne ñëw sanc Mbàkke Bari Jolof bi mu dikkee fekk na fi sàmbalaw bi ak secrétaire bi ñuy wax maa Abdoulou ak sàmbalaw bi xaw a wóote ci wet ndax sàmbalaw bi bëgg sëñ Tuubaa bëgg goo xamante ni yemale koog dara maa Abdoulou moom noonoo sëñ Tuubaa noonoo goo xamante ni mënu koo takk ci xel ba jot ko nga xamante ni sëñ Moussa Ka bi muy gar mbaasu maa Abdoulou kalaame koog borom dar ak Ibra Fatim Sarr ñu dëkkee dar nga xam ne mbir moom maa Abdoulou mucc ci sëñ Tuubaa dal di ñëw Mbàkke Bari Jolof bi mu ñëwee Mbàkke Bari xam nga nee naa la ñaari fane korite la fa ñëw dir bu gàtt la fa sax ci weeru diggu Tabaski ñaar fan ak juróom-ñaar sëñ Bousso bi muy wajjur sëñ Mbàkke Bousso wàccub liggéey ndax suñu borom da ko waxoon ni ko sëñ Bousso bi faaw mu wàccub liggéey ndax wëlu yu kamaal la waaw saa bu ñaanoo suñu borom nangu ñaan googu ca it suñu borom du xaaj ci jëndaat ci weeru diggu Tabaski la sëñ Bousso bi wàccub liggéey sëñ Tuubaa dellu si waat Tuubaa jaale sëñ Bousso bi damay wax ne lu méttee ngi ni mooy sëñ Tuubaa bi mu génnee Tuubaa ginnaaw bi mu jaalee sëñ Bousso bi toogaan naa fanweer at yoo xamante ne ab tànkam jaarul Tuubaa waaw fanweer at ak ñett ndax bi mu génnee Touba le 10 août 1895 xam nga ci la bàyyi ko Mbàkke Bari Jolof dem sanc Touba waaw dem ci tukkib géej gi boo xoolee le 19 juillet 1927 ba bi ñu wàccab liggéey sëñ Touba ab tànkam jaaratul Touba loolu rek doy nam natt ndax suñu borom xamal ko nag ne ko Touba dëkk bu ñu aar la Touba dafa am sécurité wàccaxal xari man amina wa kun bi si kafilan daamina waj bu lahal xayran min al jihaati asitti wak fi anil afati mot ni ani seytaane yaa jalil ila axiri suñu borom xamal ko nag ne ko Touba aw waay du fi wàcc musiba du fi wàcc kon faaw nga génn Touba natt bi mën a lii léegi nag bi mu ñëwee Mbàkke Bari Jolof dir bu gàtt la fa am ma Abdoulou bëgg gi ma bañ gi mu amoon ci sëñ Touba sàmbalaw bi am bëgg gu ni toll ci sëñ Touba nga xam ne sëñ Saliou Sow day wax ni gis naa ko it ci téeram bi tudd téeram naaru gànnaar bi tudd riilat si Amadou Bamba fi xaybatil bahriya nee na ma Abdoulou bi nga xamee ni sàmbalaw bi ay tampo bi mu daan tampo dafa réer léegi mu dem Ndar nag di wutub tampo ba mu àggee mu fekk waa ji Europe tampo mu daal koy wax ne ko aranil xaatama u jarri boo lakk alma tampo bi ma xool mu aal ko mu dal di tampo ci kayit wi dal di laqat dal di jël kayit woowu xam nga tampo borom Ndar moo ci nekk mu bind ci ab leetar mel ni leetar bi daa bàyyi koo ci gouverneur général ñëw ci diggante sëñ Touba ak sàmbalaw bi ne ko sàmbalaw bi ak sëñ Touba waaj nañ xare boo xamante ne bu dalee ci sa kaw dootoo fanaan ne ko sàmbalaw bi ak Seexul Xadim si Amadou Bamba bëgg-bëgg bi na am moo ñu tas état français bi te yëkkati état islamique fii bayoo nga teelu jóg ci ñoom ma Abdoulou bi mu dellu si andi kayit wi ndax sàmbalaw bi xam nga yëgu ko gouverneur général dafa wax ni lii de lu ma gaar la xam naa lii dogalub yàlla koo mat andi ko fi waaye gisoonu ma ko dana mu tàmbali bind ay lettre di ko yónnee sëñ Touba maa Abdoulou kalaame ko borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr ji ma wax léegi yàlla tabaaraka wa taala dogal sëñ Touba amul ndigalal wuy ji ci la yebal rakkam ji borom Daarul Muuti baa xam nga ne sëñ Touba it lettre yu bare bari ñëw na waaye lettre bu agsi du agsi ndax boo xoolee nasaraan bi daa galañu ci yoon wi boobu lettre jógee Ndar bay ñëw mu jël lettre bi faagagal ko ba sëñ Touba lettre ba mu jot daa yebal borom Daarul Muuti Sëñ Abdoulaye Mbàkke mi ngi koy nettali ci kasari borom daaru keroog ba mu waajee bay génn kër gi di dem ca nasaraan ba yoo xam ne mi ngi bàggante ci kër gi ngir di seet yëri yum sol demee ko ci nasaraan bi sëñ Touba gis ko muy bàggante ne ko borom daaru looy seet mënu ko yëri bu ma sol demee ca nasaraan ba laay seet sëñ Touba ne ko li war a nocc fitu Touba bi ci sa col gii laa ko def borom daaru doxal nga jëm Ndar maam coow dal di continuer jox jëm Ndar bi ma àggee baa gulluga jaar kër sëñ Omar ñaan gunjura ne ko aw fas laa soxla fas wu gaaw mu ne ko fasu yafalu ñetti at mi ngi ci wano yi mais fas woo xam ne du tërëf te du xoox du sonn
maam Thierno daal wal fasoo continent Ndar maam Thierno dañuy wax ne bi mu agsee Ndar ba jàkkaaru gouverneur général bi yaa xam ne bi mu demee ba wax ak moom dana ko yow yaay Ahmadou Bamba wala mu ni ko déedéet rakkam la dañuy wax ne tubaab ba jëlee na fa xam goo xam ne daal dina rakk ji ñëw mel nii ana bu mag ji ñëwee nan lay mel ndax melokaan bi maam Thierno andi waaw bu rakk ji ñëwee mel nii ana mag ji bu ñëwee nan lay mel waaw léegi bi mu tàmbalee bay jokkalante ak moom lettre bi sëñ Tuubaa bindi gouverneur général lettre bi am naa ko bindkat yi bind nañ lettre bi lettre ba moom da cee wax ni bi mu dikkee ni ko Seexul Xadim Sëñ Ahmadou Bamba moo ma yabal sama mag la xam nga tubaab bi diggul li maam Thierno wax ay wolof maam Thierno diggul li tubaab bi wax ay tubaab yàlla tabaaraka wa taala dogal interprète bi doxoon seen diggante muy Abra Mbaaj nga xam ne bu maam Thierno wax ak tubaab bi ne ko sama sëriñ benn sëñ Tuubaa nee na bu amee ndigal dana ñëw léegi tubaab bi da koy ñaawalal wax ji ne ko sëñ Tuubaa nee na bu la jàppee am nga problème maam Thierno nee na amul lu ma jékki-jékki gis tubaab bi di tëbaka daal ngir mer nga xam ne bu ne ko sëñ Tuubaa nee na amul ndigalal ñëw mu ne ko sëñ Tuubaa nee na bu la jàppee nangam ak nangam waaw maam Thierno nee amul lu ma jékki-jékki gis tubaab bi di tëbaka daal ngir mer ma ne man kat ba ma dalay wax ba léegi waruma fa wax lu nocc fii tubaab bii dal di génn ci biti sëñ Bachir bind na ko ci téere bi dal di woo ku ñu wax Baraan Jaw ab xaritam la woon mu ñëw dal di dox diggante tubaab bi ak maam Thierno amul lu dul jékki-jékki tubaab bi bëgg bayree ndax xam ne wax ji gàkk-gàkk nekku ci mu ne ko demal neel sa mag ja ginnaaw ëllëg na ma dikkal loolu bisub ajjuma la nga xam ne bisub ajjuma ci la sëñ Tuubaa taalif xës ak ametuma yaasimu ni min a darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar ajjuma googu la ko sëñ Tuubaa taalif mooy xës ak hasbunallahu wa ni'mal wakiilu yàlla tabaaraka wa taala dogal bi muy ñibbi gouverneur général wax ko ne ko rambaaj bii na la jiite mooy ki njëkk a yàq wax ji na la jiite ndax boobu diggante Ndar ak Mbàkke Bari Jolof ak lëndëm na ca amulu yoon na la gide mooy na la wan yoon wi bu doxee tuuti xam nga loolu lépp pexe tubaab la bu doxee tuuti rambaaj bi ne ko mën kët du ma dem damaa sonn sëñ Bachir moo koy nettali nee na mu ne ko nan toog noppalu bu toogee tuuti mu jugaat doxaat ba mu yàgg ni ko mën kët du ma dem ca réeru ma damaa xiif te sëñ Bachir ne wala xasaaw lam tooxat naa roxo bandan booba reer kenn taala googu daa bëggoon a yaxantalu ci yoon wi ba tubaab bi amaat beneen occasion mën a dalaat ci kaw sëñ Tuubaa ndax boobu ñoom ñëpp dañoo gëmloo tubaab bi ne ko sëñ Tuubaa ku dëgër bopp ci yàlla la ba kooy du la wuy si maam Thierno bi mu doxee tuuti xam ne kii da ko bëgg a réeral mu dal dina ko léegi kon bàyyi ma dem maam Thierno bi mu soobu bay dem Cheikh Abdoulaye Mbacke wax na ci kase nee na da ko boole ak sàmm bu nekkoon ci wetam moom rambaaj bi moo ko boole ak sàmm bi ba noppi xëcc sàmm bi di ko ne ko boo duggee ci àll bi na nga ko réeral boo duggee ci àll bi na nga ko réeral léegi bi doxee tuuti yàlla tabaaraka wa taala dogal maam Thierno dootul sukkandiku ci waa ji moom nag mi ngi delloo boppam ci yàlla sëñ Bachir ne maam Thierno dafa dox tuut dal di teen xool ci asamaan bi mu xoolee ci asamaan dal di yem ci biddiw bu ñuy wax Najmul Haadi biddiw bu ñuy wax Najmul Haadi bisimilah yàlla tabaaraka wa taala dogal maam Thierno dootul sukkandiku ci waa ji asalaamaaleykum dafa dëgg kon xam naa ku bëgg a dugg jotaay bi rek mu ngaa dugg ci 88 628 19 05 88 628 19 05 képp ku bëgg a dugg jotaay bi rek incha allah ubbi lañu jotaay foofu xam naa sëñ Modou maanaam comme foofu nga dugg rek maanaam la ma doon laaj rek ba tey laa bëgg ñu dugg ci rek maanaam ñuy màggal seeg nu ñu war a màggal si daal bëgg na point boobu moom dafa lu am solo la lu mot a laal la ndax daal comme leen ko woykat bi waxee naan woote yi bari na ak woote nag waaw mu ngoog kuy wuji ne seetlu kay woote la may woote loolu nag maanaam bu ñu woote nag la tax ñu woote ba dana maanaam xam ko dana ci tax a jëriñu waaw jërëjëf sëñ Mahmoudou Lamine dama yaakaaroon ne bu ma liyee tomb bi sax danaa ko lii waaye sax dama ci dugal waaye comme loolu benn waykat a ko waxoon naa woote yi wuute na loolu ak wuute nag du fi jug kuy wuji ne seetlu kay wooteeg la muy woote kuy def lu yëngu nga jug luñ sos nga tàbbi ci biir doo teelu mbir moo digg dem seeti ku wut barab bero fu sos ay mbiram yemu fa yor wërsëg xel mu rëy nag tàmbulee woote sëñ Tuubaa ne damay wax ne wërsëg taxu koo woote xel mu rëy taxu koo woote dogalub suñu borom tabaaraka wa taala moo ko boole ci dem ko war a boole te li waral màggal gi nag mooy génn gii mu doon wax bis bii sëñ Tuubaa génnoon moom la wax ñu santale ko ci yàlla li xidmatil muxtaar fii seeri safar nga xool boo xoolee li ko waral mooy ndax bis boobu damay wax ne ku ci mës a génn andi wub sëriñ ndax dellu si woo bay andi sëriñ sëñ Moussa Ka ne na amul kuy dajak nasaraan juróom-ñaari at yu mat te yàquñu taw xiidam ku du yow sëñ Tuubaa amul ku ñu rëyul maa yomba mbaa rikkiwun nga moom ca ñan sànkoon foofee ku du yow sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa dem jëflanteeg ñoom la baaxoon lépp sëñ Tuubaa andi ko ndax bi mu dikkee nee na andi naa cib sëriñ ci lu gur yàlla mës a andi bisimilah salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi ziar waaw ku baax allo salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah suñu Baye Modou waaw ñu ngi ziar wax sëñ maa ngi ziar Mame Mbacke Gueye Mame Mbacke
ñu ngi ziar. alhamdulilah ñu ngi ziar bu baax alhamdulilah kay. ñoo rafetlu waxtaan macha allah am na solo. jërëjëf jërëjëf alhamdulilah jërëjëf. nga jaajëfal nga encouragé ko. jërëjëf jërëjëf alhamdulilah kay. yooyu ñaan suñu borom gën a yokk xam-xam bi. amiin tool Sëñ Tuubaa amiin tool Sëñ Tuubaa. lu baax a baax a baax. alhamdulilah kan Mor Mbacke. Mame Mbacke Gueye waaw kër Gueye. ah Mame Mbacke Gueye. waaw Cheikh Mbaye nga toog dina déglu. waaw Mame Mbacke wax nga dëgg waaw Mame Mbacke waaw. ñooy sama mbokk la ñoo bokk dëkk ba. ñoo lay teel bu baax de. jërëjëf Mame Mbacke jërëjëf. alhamdulilah yàlla sàmm bu baax a baax. amiin tool Sëñ Tuubaa amiin tool Sëñ Tuubaa. macha allah. amiin nuyul ma Cheikh Mbaye moom bu baax. waaw dégg incha allah. jërëjëf alhamdulilah kay. jërëjëf waay. jërëjëf sëñ bi jërëjëf Mame Mbacke Gueye. waaw Mame Mbacke Gueye xam naa kon ba taxee numéro bi mooy 88 628 19 05 émission bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee bisimilah. ñu ngi lay siyaare. ku baax. kilifa gi Guèye. waaw ñu ngi siyaare bu baax. rafetlu ñoom li nga xamante ne mooy waxtaan wi de. waaw jërëjëf ci xam-xam. jërëjëf alhamdulilah. waxe ci yéene. jërëjëf alhamdulilah. tey waxe ci ak dëggu. jërëjëf alhamdulilah. parce que li ngeen lu am solo tam. alhamdulilah. ñu ngi lay déggee nag. jërëjëf wax ko kan la Baye Mamadou Sakho. sëñ Cheikh Gueye. bëgg Fallou noo ko boo ko bëgg. jërëjëf Gueye waaw tey dem naa gan moom tey day. wallaay am nga gan. ak sëñ Tuubaa macha allah Baye Cheikh. suñu xool si àdduna guy. li mu waxee sax moo ci gën a doy waar. ne boo ko saxoon suba it. kam wala safaral dina ko defal waaye wala mu seet nu mu def ak moom waaye yow doo mën a ñàkk. wallaahi gëm naa ko barke sëñ Tuubaa. loolu rek dafa am solo lool. lu ma gëm la yàlla xam ne gëm naa ko de. loolu rek day loo xamante ne daa am solo lool. am na solo lool. te day doon loo xamante ne as goro koy xam moo koy man moo koy amit. dëgg la as gor. dëgg la as gor. ndax as gor nag bañ koy wax ka goree tax waaye ci gorewut bu ko ñetti gor séqoon wala juróom-ñaari gor séq ko mënta tax mu doon gor moom jikko la joo ak jëfin. wallaahi dëgg la. waaw jikko ji na ci yow nga di ko jukki di ko jëfe mooy tax ñu ne la gor si. gor su gor si waaye du leneen loo xam ne day topp ay yax wala muy topp ay deret wala ay meen wala ay geño déedéet. wallaahi dëgg la. yàlla na yàlla doole dimbali bëgg nañ loolu waaye xam naa tam balaa waxtu wee jeex rek. màggalin bi ñuy màggal si su mar ñi ko solo kese. wala salaatu ala nabi. ñoo ci dugg daal loolu te lu mat a bàyyi xel la. ci la ñu dugg incha allah. jërëjëf Baye Cheikh kon 88 628 19 05 jërëjëf Baye Cheikh Gueye Diall bëgg Fallu noo ko bëgg macha allah rafetlu nañ kàddu yi lool na nga lay ñaanal itam yiwu yàlla barke Sëñ Tuubaa jërëjëf kon sëñ Modou xam naa ñu. jërëjëf waaw ca kon loolu moo waral màggal gi. ndax damay wax ne màggal gi bu ñu xoolee borom ba muy départ coono yi mu génn. ñoo xam ne kon màggal gi war nañ ca fas yéene ju sell. koo xamante ne keroog ba muy génn ay noonu ko fi jëlee. mu jànkoonteeg ay métti ki nasaraan. dem ba dellu si dal di wax ne bis bii ma génnoon dama ci sant sama borom tabaaraka wa taala sëñ Mawlid Diop Dagana mi ñuy nettali ci tiiram bi tudd alminawul miskiya nee na yorub alxames fukki fan ak juróom-ñetti ci weeru safar nee na ku ñuy wax Mouhamad Cissé alxaafis nee na ci njëriñ day doxantu ci àll bi dox bi si ak mu yem ci lëg sëñ Mawlid Diop Dagana moo ko bind nee bi mu doxee yem ci lëg gi dox ba jub lëg gi nungu ta daw mu ni waaw ana lu tax lëg gi ma ñëw ba jub ko lëg gi nungu ta daw ca ak lëg liñ ci miinoon boo ko jubee mu daw ne mu ñëw jub ko nungu te daw ne na ma toog di xalaat bi si ak sama xel jox ma ne kaala gi ma kaalawoo naa ko sànni lëg gi jàpp lëg gi yóbbul ko Sëñ Tuubaa dal di jël lëg gi andi ko ci Sëñ Tuubaa boo fekk na Sëñ Tuubaa toog ak magi taalibe yi di rëddam yooyu ak di tombam yooyu di leen jàngal ne bi mu dikkee ci Sëñ Tuubaa ne ko yaa seexu hasa arnab ne ko Sëñ Tuubaa lii ak lëg la Sëñ Tuubaa ne ko subhanallah atadroona maa ata bi ndax xam nga li tax lëg gi ñëw mu ne ko déedéet xaw ma ko Sëñ Tuubaa dal di jël lëg gi dal di wëlbati ko taalibe yi ne toog ba mu yàgg dal di wëlbati ko jàkkaarloo ñoom neen lëggi daa ñëw ngir fàttali ma sama bésub tumbaranke boobu dal ni tayre lan ñu ne ko bésub àllarba mu ne ñaata fan ci weeru ñu ne ko fukki fan ak juróom-ñetti ci weeru muy leen lëggi daa ñëw ngir fàttali ma bés boobu nga xamante ne ci la génnoon dem ci sama tukki géej gi nga xam ne malay sax dañu ñëw di ko fàttali Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dal di nan bind tur lëg ci arab ñu day bind liif ra nun ba Sëñ Tuubaa dal di jël alif gi dal di ci teg baaram dal di ne alif gi mooy suñu borom tabaaraka wa taala wuy na ma ca dootuma woon gannaaw dal di jël raagi teg ci baaraam dal di ne raagi mooy suñu borom gërëm na ma ca dootuma xarab dal di jël nun gi dal koy teg dal di ne suñu borom defal na ma njariñ loo xamante ne dootul dañ mukk dal di jël baagi ni albarakatu daay ma xaalan wa ma aalan suñu borom defal na barke boo xam dootul dañ mukk dal di wax kandi woon lëg gi ni ko yóbbu ko baagee nga def ko ni bu la sem noon jàppoon ni nga bëgg mu def la ko baagee nga def ko lëg gi xam nga sem noon bu la jàppee na bëgg mu booy la nga dem kooku nee na ma jël lëg gi yóbbu ko ci kër ga baagee dugal ko ca fa ma ko baaxoo dugal defal comme ndox nungu ta naan
andi lekk nunguta naan léegi ndekk lëggi bi mu feeñale secret moom ñibbi dong la bëgg naa ko bàyyi mu dem rek nee na nit ñi jàpp kanamu lëggi di ko raay ak di barkeelu ci moom ngir mbir moom nee nag bi ma demee bay teg lëggi dama ko tege lëggi moo raw fett mel ne fett goonu sànni continuer dem nga xool loolu lëggi day ñëw di ko fàtte bisub tumuranke mooy bis boobu ñu ko génnoon moo tax bis bi yow mi waaj ngir ñëw ci bis bi war ngaa xam ki ngay fekk si mooy kan waaw bis bi damay wax ni boo xalaatee Sëñ Tuubaa keroog ba muy dem bu fekkoon ne ña ko indi mën nanoo dagg boobu yóbbu ko dañ koy dagg yóbbu ko moo tax booy ñëw xalaatal loolu xalaatal kii ngay fekk si mooy kan xalaatal li tax mu woote bis bii sant suñu borom tabaaraka wa taala ci ndam lii ma ko jox ca ndam li nag damay wax ndamul lislaam jëpp la ndam li yëmul Tuubaa dong du murid dong moom ndam li ndax bu dul ko nag dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu waxul murid bi di bu dul ko nag dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu nga xam ne mbir mi gën naa yaatu loolu moo tax boo ñëw bay màggal si màggal gi dafa am condition yu mu tënku màggal gi dafa am condition yu mu tënku man nag dana si murid buy màggal si mu leer na ko lii bu ko yóbbu Tuubaa dana amat jafe-jafe ñam fay fekk si ba nag mu andi ko fi moo xam mu doon ak col wala mu doon kàddu yu mu baaxoo wax yoo xamante donte sa mbirum xol nga koy wax bu ko jàmm bii nga nekkal xamul Sëñ Tuubaa mi nga fekk si xam na ko waaw bu ko jàmm bi xamul ndax màggal damay wax ni fa mu nekkoon ma nga fa li mu mat man na ko yow taalibe bi ñëw yaay xool yow noo mel yow waaw ndax màggal gi Sëñ Tuubaa moo ko njëkk wootal boppam xam ngeen li mu ci njëkk a def ndax li mu wax ne li tal sasin min jay sasin hawaytu fillaahi wa rasuli maa nawaytu li ko tàmbalee ci atum talsas ba ci atum jaysas wala li ko tàmbalee ci atum jaysas ba ci atum talsas li mu doon wut ci yàlla ci laa ko am xam nga atum jaysas mooy at man mooy at mi mu génn dem ci tukki bi talsas mooy at mi njëkk a màggal moo tax sëñ Moussa Kana Jurbel la njëkk a màggale ca talsasin la yeggale fii lañu Bàmba jommale nga xam ne keroog màggal gi Sëñ Tuubaa bi mu wootee nga xam ni borom xam-xam anam yéen koy nettale bari na waaye ba mu lewatalee gàtt ba ci buñ ko bëggee tënk waaw kay nag ne nan def ñu soppi comme xaaf bi mu dikkee ba mu ko séddalee ba noppi lam ca jul mooy dama bëgg bis bi bu ñëwatee ñu santale ma ci yàlla nga xam sëñ Moussa Ka ne bisu màggal gi bu ñëwee nee na ña nekkoon biir aljanna dana renforcer seen mbégte ba yëg ni bis bi ñëw na ndax loolu gis naa ko ci mbind nee na aljanna amul guddi amul bëccëg waaye saa bu bisu màggal gi ñëwee aljana dana riir moo xamante ne ñu xam ne bisu màggal gi moo dellu si bu newee ba tabbi aljana du tey ñuy feete bis bi lii du waxi daanu kon mukk borom xam-xam yoo ko bind ciy téere waaw borom xam-xam ñoo ko bind ciy téere nga xam ne ña nekk ci mbugalum yàlla ma tabaraka wa taala suñu borom dana leen woyofal seen mbugal ban xam ne bisu màggal gi moo dellu si bis boobu nag yow mii ko fekke nekk ci adduna bii di dund ca teew fi teewaay fi teeween woo xamante ne borom màggal gërëma ko loolu war nga koo daw moo xam ci watif lay doon wala nga joxe fi randiw daje koo xamante ne bu nit ñëwoon ku la xam bu ñëwoon sax nga sol sew daal ngir làqatu bañ mu xàmme la yooyu boo koy def yaakaar ne ka nga ko séqal xamu ko kon Sëñ Tuubaa mutul lim doon waaw kon Sëñ Tuubaa mutul lim doon nga xoolit li sëñ Moussa Ka wax ne gaa yi teewoon Badar ñoom ñëpp dana ñëw ci màggal gi waaw wax it ña nekk biir barsàq dana ñëw ci màggal gi moo tax yi saa nga di ku naan bu nangam amee duñu màggale mu ne ko benn màggal wu yoonu day gën a féex rek waaw ndax damay wax ne ñii ñuy gis ñun gisul ñoo ëpp ñun ñu gis ñuy ñëw ñun gisul ñoo ëpp waaw nga xool xam nga Sëñ Fallu moo woote màggal gi ci biir Touba waaw nga xam ni dangay dégg ku na màggal gu mag gi màggal gu ndaw gi màggal gu daal xul danaa màggal gu mag gi ci ñenn ñi liñ ko njëkk a wootee tax waaw kay nag moo tax ñoo màggal gu ndaw màggal gu mag gi màggal gi Sëñ Fallu moo ko andi biir Touba waaw xam ngeen condition yi tax mu andi ko biir Touba yéen it yaakaar naa di ngeen ci fekk dara wala ngeen xam ci sax lu li ñu xamul ndax 1949 48 49 la ko Sëñ Fall andi woon fi ba léegi règlement ya ñu tegoon ku fi nekkal Sëñ Tuubaa règlement yooyu ñu doon doxale ci màggal gi ba léegi mooy dox waaw nga xam ne amul benn point boo xamante dañ ko cee soppi xanaa lenn taalibe bi ñëw indi pas-pas bon bëgg ko cee boole waaye ba léegi règlement yooyu mooy dox ci condition màggal gii nga xam ne bu fekkee da nga koy tënk ci lekk ak naan rek lekk ak naan ci màggal gi la bokk ndax Sëñ Tuubaa gis ngeen am na bëy yu bari yoo xamante ne boo ko waxee bu bëy di way daanu da ngay gis lenn li berndeeg yaram lay wax lenn la wax berndeeg ruu waaw lenn berndeeg yaram lay wax lenn lay wax berndeeg ruu moo tax man la saa booy màggal si pas-pas boo ëndale boo di dugguma si boo berndeele yaram bi te berndeelu ruu gi moom ci poro lay jëm waaw kay waaw yaram muñu berndeel moom ba macha allah te ruu gi berndeeluñu ko waaw fitna lay jur waaw bu waa di du saafara daanaka ruu gi berndeeg woon sax moom dëgg la te bàyyi jëm mooy gën waaw ruu gi berndeeg woon sax mooy gën a neex bu ñaar yëpp àndee nag nga daal di nga bëgg moom waaw bu ñaar yëpp àndee xel gën a daal berndeel yaram moom ba tubaarkàlla te ruuga berndeel luñu ko loolu la muy jur moom te damay wax li tax mbir mi gën a neex koo xamante ne day dem
bis bi muy génn dem moom lay màggal boole ko di ko bàkku Wallaahi barke di bàkku bis bi muy dem wallaahi ba muy xam ngeen ni kooku bu la diggee dara ëllëg war nga koo bàyyi xel barke Sëñ Tuubaa waaw bu la diggee dara ëllëg war nga ci bu fekk màggal gi murid yi doo nga ci gis seen bopp màggal gi jaaykat dañ ciy gis seen bopp Wallaahi. liggéeykat dañ ciy gis seen bopp waaw keneen ak keneen gis sa bopp nga xam ne réew méppee ànd gis seen bopp ci màggal gi moo tax bu ñëwee pas-pas yi war naa yaatuwaat bëgg-bëgg bi war a dolli ko waat takkoo gi yëpp ñu defaat weneen say xam kii ñu fekk si mooy kan da nga wax ne ba ko suñu borom tabaaraka wa taala dara teral ba léegi kenn gisagul gàccee benn murit xam nga gàccee benn murit li ma jublu mooy gént naa gis Sëñ Tuubaa ne ma génnal ci yoone wala nangam loolu man de loolu laa jàpp muy gàccee murit waaw loolu laa jàpp muy gàccee murit ca liggéeyal sëriñ bi mi ngi commencé ci bis bii mu joxoon ni nan ma sant yàlla tabaaraka wa taala te sëñ Moussa Ka bind na ci lu baree bare lu baree bare sëñ Moussa Ka bind na ko ci waaw ci màggal boo demee ci téere am na téere boo xamante waa raw du rayahin gi ñoo ko dajale bind ci lu baree bare léegi nag bu ñu demee ba discours kat yi daanaka dañuy waxtaan ci melokaanu màggal kii màggal melokaan wi lay indi doxin wi lay dox yow bu dikkee nga indi weneen doxin man de duma ci yedd nit ndax dama naa boo ko defee sa bopp nga ko def waaw Sëñ Tuubaa mi tax ñun ñëpp daje fi xam na li taa ci xol yi ku ci nekk sab xol lañ ca fas Sëñ Tuubaa xam na ko boo dikkee li nga yéene ci màggal gi Sëñ Tuubaa xam na ko bu fekkee da nga fii def safaan ba ñibbi yaakaar Sëñ Tuubaa mi nga fekk si woon xamu ko yaa ngi nax sa bopp waaw Sëñ Tuubaa xam na ko melokaan woo fi indi ci damay wax ne yow mi màggal si suñu borom tabaaraka wa taala teg la gàllankoor ci yoon wi am nga yoonu ku faatu ca Badar waaw yow mii màggal si ba ñëw ndax ñëwoo ci tëggum sabar ñëwoo ci làmb ñëw ci nangam ca bis bu baax bu nekk dem nga fa waaye bis bi nga dëg ma si woon di ca ñëw ndax nee na bis bi bu ñëwee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam day teew ànd ak saa bay ñëpp teew nee la suñu borom doole ci guddig laylatul xadri nga xam ne guddig laylatul xadri malaaka yi dañuy wàcc tanasalul malaa'ikatu war ruuhu fiihaa nee na guddig màggal malaaka yi dañuy wàcc ca sëñ Moussa Ka nee na màggal gi suñu borom day yebal malaaka mu tudd waali waaw naa keroog la suñu borom di yebal malaaka mu tudd waali muy wisit màggal ga ne malaaka moom bu dikkee muy wisit màggal gi di xool ki màggal ngir yàlla ak ki màggalu ngir yàlla waaw sëñ Moussa Ka moo ko bind naa keroog la yàlla di yebal malaaka mu tudd waali muy wisit màggal ga di xool ku dem ngir yàlla ak ku demul ngir yàlla nee na bu malaaka bi visité ba màggal gi teex bu ñëw suñu borom di ko xibaar naa ko diw nangam dëkk barab sangam dem doomi nangam bëggoon naa def safaan ci màggal ga suñu borom ne ko diw nangam moom moo xam ab yoolam nangu naa ko jox ko diw sàngam nga xam nit dana ñëw ci màggal gi ba noppi ñëwee ci pas-pas boo xamante ne bu delloo suñu borom rek nga moom ndax lam boo gisee moo tax yu ci bari nga dugg ci internet bi gis murit bu naan am murit laa woon waaye yooyu saa boo ko déggee na sam xel ñaaw da wax ne ak murit moom ndax bu ne yoonu sëñ ba amul tànk ginnaaw tànk kanam la am ceew nga ne am murit nga xëy fit ci sag laxasaay sànn fay ne am murit laa woon waaye boobu moom saa boo ko déggee na nga ñàkk yaakaar génnul boppam dañ ko génne waaw kay waaw ndax li sëñ Moussa Ka sëñ bi loo xam am na ñoo xam danaa leen yóbbu am na ñoo xam danaa leen yëlbu ba fa mu jëm mu boole leen ak rab am na ñoo xam danaa leen sëlbu moo tax jamono ji ku rikkee ko bu ko yedd ca damay wax ne sëñ bi mooy tànnal boppam boo gisee nit ñi seen alal ji ñuy jël di ko def ci màggal nga gis koo xamante ne nangami million dana ko wëq ci poosam ñii ay milliards ñu jël ko def ko ci màggal boole koo xeeb ko boole ko seen rangoon di toq waaw boole ko seen rangoon di toq nga xam ne defu na ko ci ak ngénte defu na ko ci defu na ko ci nangam ci màggal gi leen ko def am na ñoo xamante ne ab dërëm képp jërul leen def ko ci màggal gi yow mi suñu borom tabaaraka wa taala may wërsëg nga mën a jël dërëm def ko ci màggal gii nii bu ko jàppee sax muy sa ngóora xam nga sëñ Modou doguma la waaye xam nga ba tey dafa am point boo xam ne bu mot a leeral la xam nga màggal danoo wax ne maanaam fi ne sëñ Tuubaa rey la ko ci ginaar waaw moo ko gënal jëndal ko ci ay saami yàpp dégg nga wax waaw maanaam xam nga fi ne ndawal fi ne tey boo xëyee dem ci jaaykat ndawal yi mën nga faa am ñaari jur mën nga ci am ndawal bu bëree bëri waaye fekk nag nganaar sa nga rey mu jar 2500 moo maanaam rooga nga lewetal ngi jëmmi sëñ Tuubaa ji moo ëpp solo loolu dañuy wax ne maanaam sëñ Tuubaa taamu na ci rendi waaye taamu ci tong-tong waaw taamu ci tong-tong mooy jëndi ndawal waaw xam nga comme léegi moom nee la gëléem ba ci ginaar te wax nañu fi ne maanaam wax comme yaa ngi wax keroog maanaam boo boolee kii tànk yooyu yëpp muy fukk juróom-ñett muy fukk juróom-ñett nga yóbbu ko 18 safar waaw 18 safar léegi yow bu fekkente ni bi mën nga am gëléem tàmm defal si gëléem boo ko mënut defal nag boo ko ba ca ganaar waaye donte koon da ngay jënd ndawal waaye fas yéene la wut ak ganaar ren di ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa lu am solo la waaw boo xoolee li ngay wax ne Cheikh Amadou Diaw Pakha xam nga borom xam-xam la waaw Cheikh Amadou Diaw Pakha man gis naa ci mbind nee ñu dawul tabaski man gis naa ko ci mbind nee dawul tabaski bu ñu ko masaa laaj
mu ne Sëñ Tuubaa li ma defal Seydina Ibrahima defaluma ko wallaahi dëgg la nee na sama gàtt bi dama koy denc ba Tabaski ba màggal boobu ma liggéey ko Sëñ Tuubaa ndax ne Seydina Ibrahima lii ma Sëñ Tuubaa defal ak njariñ li ma Sëñ Tuubaa defal Seydina Ibrahima defal te sëñ mu duguma waaye am na sew-sew bu mat am bu ne foofu mas ngaa dégg genn màggal gu jub si ñu naan xar yi dafa seer ak nag yi dafa seer déedéet doo ko mas a dégg Sëñ Tuubaa xam nga loolu nag moom moo war a jàngat parce que fi ne Tabaski bu jub see da ngay am problème ñi naan man day fu ma jëlee xaram Tabaski ñi fu ma jëlee waaye màggal moom nag yi manqué na ngay dégg waaye maanaam seer na xam nga màggal gën a jàll jamono jooju la saako soble doon jàll 50 000 mooy bëri jàll te ñi ko andi woon di ko jaay sax ñoom dañ leen andi woon doyul waaw lan andi woon ci ton doyul mu moo tax te loolu li ko waral mooy sëñ Moussa Kana nee na la yàlla defaloon kalima fii dëhër yi defal ko Ibrahima ba yàlla buur bi faratal Tabaski ak tam xarit may na ko gaa yi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxdoomi fil bahri farlu leen ila tansimi waaw naa diglu ma wax la waral màggal nga xam ni Cheikh Bamba réyal demam nga waaw taarix ba ama jesi mooy at ma moo waaw kay mooy lalu sëriñ Basiru dégg ma nee na la yàlla defaloon kalima ila axiri nga xool jàppandal googu li ci am mooy dama wax ni Tabaski ñëpp ko bokk Tabaski boo wax asadu an laa ilaaha illallaah ci nga bokk waaye màggal gi am na ñuy wax asadu an laa ilaaha illallaah ci bokkuri loolu gis nga woyofal gi li ko waral mooy sëñ bi moo leen tànn boole leen ci waaw sëñ Tuubaa moo leen tànn boole leen ci doo dégg rajo yi luye daa seer doo dégg baas yi daa seer ni ko sëñ daam seen safar di waxee kudd cumwaar yaay suwaasiir waaw yooyu yëpp nga xam ne seen état ngi teew police bi taxaw ci télé bi doo gis mu jàmbat ñiy luyee carré doo gis ñu jàmbat yooyu yëpp moo tax mbigum ki ñuy fekk si waaw ca duñ ci jàmbat dara mbigum sëñ Tuubaa mi ñuy fekk si loolu sëñ Modou fi nga koy gën a gëmee rek xoolal ñaari màggal yi fi jaar jamono yu corona nga xam ne am na mur yu gàtt xel yu jàpp ne màggal dañu koy fomm nga xool màggal yooyu ni mu réussir maanaam loolu rek ci nga xam ne màggal moom beneen baa xam nga ne màggal googu moo gën a dox sax màggal parce que sëñ Tuubaa xoolal am naa sama waajoo xam ne ñoo waxtaan nii ma ne ko ñuy waxtaan ma ne saa yow defe naa màggal gi ren du am ma ne ko yow bi ma koy wax kii tey du ma ko ma ne ko yow da ngaa dof màggal gii ma ne ko barke sëñ Bamba dara mën ko tee am waaye fanu yàlla attee si mun taxaay jógee njaareem jaar ci liggéey Baye Fall yi bañ ko laajee def na leen màggal gi de bañ ko laajee loo ci xam def na leen xaw ma ci leen lu weesu bàyyi ko ni ma ko fekkoon waaye ba léegi waaj su ma gis day am kersa ndeysaan waaw de mënta ñàkk bañ am kersa ndax xam nga màggal gi damay wax ni lu Sëñ Tuubaa def ci loxol boppam Sëñ Tuubaa lu mu def ak lu mu deful bëgg gis nga boo demee njaareem këru njaareem gi boo fa duggee di nga fa fekk garab goo xamante ne Sëñ Tuubaa moo ko doon suuxatal boppam ba léegi garab ga déewul Sëñ Tuubaa du fi bàyyi dara loolu di amuk neen wala di nangam day wax ne xës de yi moo fi bàyyi woon ba suñu jonne tey jii xës de yi nit mënu ci soppi dara nit mënu ci lii dara kooku bu nee mbirum daa nuru mbirum yàlla tabaar ko tax ni te weddi suñu borom ba mu tàllalee asamaan ba léegi mosoo xëy benn bés ñu ne asamaan daa am poto bu daanu gisoo benn yoon suuf ñu ne suuf daa am fu pëtax dem ba ca suufa son moom lay réparé ji nangam loolu moo dal mbirum Sëñ Tuubaa mi nangam Sëñ Tuubaa màggal gi moo ko wooteel boppam daanaka jamono bu nekk mag cey doo dégg lenn doo dégg màggalu daaw ga moo dàq gu ren loolu moom sëñ Modou sa màggalu daaw dàq gu ren murit laa woon Tuubaa laa toxoo ñett yooyu moom sëñ Modou ko dégg déedéet loolu moom beneen affaire loolu kay foo bu dégg daanaka kun génn ci liggéey barke Sëriñ Tuubaa waaw loolu damay wax ne kun génn ci liggéey bi maanaam toujours maa ngi wax baat boobu maanaam am góor gu ñuy wax ndeysaan yàlla na ko suñu borom xaare àjjana muy ku ñuy wax Baye Diop wax naa keroog bi ma lay woo seen émission wax naa la ndeysaan waaw damaa booba li ma lay wax ne booba góor gi dund na téeméer at ci magasin bi borom dër bi la bokkoon ma ne ko Baye Diop mu ne ma Mbàkke ma ne ko yaa ngi waajal maal gi mu ne ma tuubal li nga wax ma yaakaar ne damaa déggut ma ne ko dé dama ne ndax yaa ngi waajal maal gi mu ne ma tuub ko ma ne ko tuub naa ko mu ne ma màggal kenn du ko waajal dañ koy nekk ne ma Mahmadan màggal mu ne ma la ngay waajal sa yoon da ciy ne waaye màggal da nga koy nekk bu ñëwee rek jàkk waaye billaahi wallaahi taala loolooy dëgg mu ni màggal da nga koy nekk dis ko waaj dis ko waajal ne la ngay waajal sa yoon da ciy ne loolu ma indi la ci benn ñaari xisa yoo xamante ni bii yu firndeel li ma la wax la xam naa bala maa dugg ci xisa yi rek comme ku bëgg a dugg jotaay bi 88 628 19 05 88 628 19 05 dafa am sama wëlëre wu ñuy wax kii Baye Soy Jaxate ci dongo yi Sëñ Saaliw yu mag yi la bokk dafa toog ba màgg mu ngi dëkk fa jantu Mahwa ne dafa toog ba màggal des ñetti fan maam dox ci digg ak màggal mu xëy nag jëru dara mu xëy jóg soxna si ne ko foo jëm ne ko damay wut loo màggal yi xamul fu mu jëm nag moom daa jóg rek dem waaye bi mu ñëwee ba tolloo police jantu Mahwa boobu xam nga police bi ni mu faree nii ci nii moom muy dox ci wet gii nee na benn waay gaare ba not na ko mu ne ko yow moom laa wax nee ma ne ko man ma ne ko waaw nee mu ñëw jéggi si fekk waa ji ci wetu police bi noonu mu taxaw nee na waa ji daal di ubbi maalu oto bi génn ci xar mu rëy laa ilaaha illallah ne ko téyel mu téyel ne ko Sëñ Tuubaa la ko jox nee ma ne ko nee mu lamb poosam jox ko 25 000 nee may bëgg a wax rek waa ji taal oto ba dem nee na ma yuuxu allahu akbar nga xam ne kooku Sëñ Tuubaa ko yebal moom bu wér ci màggal googa te bi muy génn këram xamul fu mu jëm day lii rek tey la ca gën a yéeme ne ginnaaw bi la ko fa dikkal ci xaalis tam xamul fu mu bàyyi ko bi ci topp màggalu corona gi dafa am waajoo xam ne nee na dafay jógee réew ma
suñu borom dogal maanaam demut maanaam an moom maanaam muy toog dans sool ah xam naa Sëñ Tuubaa yi gëm naa ne day màggal gi moo koy defar waaye ba sama màggal gi nu mu koy defaree jaaxal noonu mais soxna si doon ko yàlla dimbali na ko yaa ko xamut waaye sëñ bi dana ko defar nee na fi kàddoom daanu woon rek benn waay ñaari gars yi ay su nuyoo salaamaaleykum ana borom kër gi ñu ne ko maa ngi nii fekk am na benn terrain bu mu jàkkaarloo boo xam ne dara nekku ci ne ñu nuyoo moom ne ko ñu ne dañoo laaj kër gi ko moom ñu ko kër gi borom nekku faay man la ko dénk ñu ne ko ñu ne dañoo bëggoon ku ñu ko abal ñu màggal ci rek màggal gi jàlle ñu dem ñoom loolu kii mën naa nekk gars yi wañu juróom fukki junni jox ko ngir luye déedéet dañu ko jox juróom fukki junni dem waxuñu ko dara waaw moom tam mu ne nag comme jox nañu ko juróom fukki junni day dem dara daal ci jënd nagu juróom fukki junni ba mu demee nagu juróom fukki junni jaa jënd rek indi moom yeewu pour jàpp ne moom màgg dañu koy màggale biñu jokkee bañu ne suba la màggal ñe ne gars yi gaarab camion nee nag indi ñaari nag baas yeeg lu ci ànd lépp ne mu la vraiment la ngeen ma joxoon de juróom fukki junni sax aw nag laa ci jëndoon ñu ne ko loolu de yaa ko moom waaye ñun de màggal gi lépp dina koy def nga xam ne ba ñuy dem du la nañu fa bàyyil sëñ Mourou nga xam ne ko xool te yooyu te yu bare bare mën cee dugg nga xam ne sëñ Tuubaa bisam bi moom moo koy defal boppam comme amul sax moom moo koy defal boppam bàyyi ko kenn moo tax ma ne ñii dëkk biir Touba bu leen neexoon ñu banque seen lox ba bés bu jot barke sëñ Tuubaa loolu nag waaye ba tey sëñ Mourou mooy ma bëgg ñu dugg ci mooy dafa am loo xam ne lu mat a jàngat la ndax da ngay xool maanaam màggal gi ni mu toll nit ñi ne ci bitim réew nga xam ne gëmuñu yàlla gëmuñu Sëñ Tuubaa duñu ay jullit waaw réew mu ci nekk tey maanaam billet bi ñu la daan daggal billet aller retour lay doon maanaam dañuy xaaj paas bi xam ne tey maanaam ko war na fay 50 000 ngir màggal gi fi ni avion bu naan dagg fi ni màggal jub see dañu koy def maanaam billet bi nga xam ne moo la nekk aller nii aller retour lay doon nga xam ne xaaji paas bi lay doon waaye léegi nag sëñ Modou nga dëkk ci dëkk bi Sëñ Tuubaa teral la teraanga jim la teral nga di chauffeur oto wala nga yorob sareet léegi nag yow fas yéene yow foo daan paas ñaar fukk nga ne 200 laa koy fay boole seeg ñàkk teggin waa sëñ Modou loolu tam mu ta jàngat loolu moom ñàkk xam sëñ bi wala lan la xam nga boo yu ci bari dama naan xongu nopp yi buñ gëmoon yàlla kenn du doon gën a gëm Sëñ Tuubaa wallaahi dëgg la ndax danoo xam kan mooy Sëñ Tuubaa ndax xam gi mooy damay wax ni Sëñ Tuubaa diir bi mu nekk ak ñoom koo xamante ne mosoo jàmbat ci ñoom mosoo wax may leen ma ndoxum naan dama wax ne Sëñ Tuubaa diir bi mu nekk ci ñoom bu ne woon may ma ndoxum naan tubaab bi dañ koy bind seen archive traduire ko seen cahier français ñëw fii di ko wecceeku ndax loolu dañ ko jàpp muy defet léegi nag bi ñu bëggee gis gàkkam bëgg a gis ayibam nekk ak moom ay at yu bare bari mosuñoo gis ayibam moo tax Sëñ Tuubaa damay wax ne nasaraan bi yebu ko keneen a ko yeb ba mu des nasaraan bi damay wax ne bët bi ko tubaab bi xoole amul keneen koy xool ñun ñi li tubaab bi xam Sëñ Tuubaa bu ñu ko xamoon Sëñ Tuubaa dañ koy jaamu ni ne jaamu yàlla tabaaraka wa taala li ko sëggal ay rakka ak a sigg moo tax ñoom xam nan li xew yi moo tax damay wax ne tubaab bu xësee gëm bu xësee xàcc ba doonu jullit Sëñ Tuubaa rek lay gëm dangaa mas a gis benn tubaab bu xàcc dem jébbalu feneen déet doo gis bu xàccee kay ba doonu jullit Sëñ Tuubaa rek waaw Sëñ Tuubaa rek lay gëm léegi ñoom nag moo xam délégation bay bàyyi koo fële ñëw fii ak xam li ñuy gañe nga xam ne tey seen bee bi bu ñu ko xaajoon xaajar ko ci digg bi du tee lan ca daan gañe ñu gañe ko ci waaw du tee lan ca daan gañe wax na ñu gañe ko ñoo xamee nañ ko noonu xam nga li Sëñ Musaa Ka naan borom wataak wëccëre ñëppi korno ak welo yooyu wàll si mel ni arno nga xam ne kon ndagam kenn du des ca ñii nekk bitim réew ñoom ñoo fay giitu watee ak saxaare ñëpp walwali salaamaaleykum waaleykum salaam Baye Sadd waaleykum salaam Baye Sadd daa mel ni dafa ci salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah Baye Sadd ñu ngi lay dégg bu baax yàlla bi ñoo leen di siyaare waaw yàlla na ko suñu borom nangu sëñ Mahmadou Sakho Mbacke Balla Baye Sadd ñoo ngi waajal màggal gi macha allah nga xam ne moom jamono yi dañ koy waajal waaw dëgg la de fu màggal jàllee noo ko sax waaw nga xam ne kon bis bi nekku màggal la bis bu ne màggal la waaye ci ñu màggal a màgg barke borom Tuubaa dëgg la ñeneen ñi ci jublu yëpp yàlla na ko yàlla yeggale amiin ñu ngi daal di nuyu ku tedd kooku sëñ Modou Gueye sëñ Modou Dieng sëñ Modou Gueye Saliou waaw jërëjëf waaye moo baax waay macha allah koy tabakkal la nuyu naa ñëpp jërëjëf Dieng jërëjëf bokkal liggéey bi yëpp waaw jërëjëf Dieng jërëjëf Baye Sadd kenn ku ne maa ngi lay siyaare di la doole ñaanal màggalu jàmm yàlla ko yàlla jàppale noo ngi lay siyaare sa xalifa boobu waaw sëñ Mor Dieng waaw sëñ Mor Dieng di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom xale àjjana barke sëñ Touba moom de kenn ku ne mën na koo siyaare morom ndax dañoo taal bi àqat noonu lañu koy siyaare bu baax a baax de wax dëgg sëñ Mor sëñ Baye ndax koo xam ne dangaa yor benn néeg def ca benn sëngal waaye yàlla di defal yàlla yegg ñu yow moom jàmmante ni ko dama bëgg a wax ma ñaata néeg nga bëgg ma defal ko ci sa kër gi waaw mu ne ko jërëjëf sant naa la ndax su jaam ne yàlla yomb na Allahu akbar
ak ñi jamono ji mel. allahu akbar dëgg la. nga xam ni mu delloo ak cant kookee. doy loolu li mu am te yàlla tax. allahu akbar tabarakallah. yàlla na suñu borom doole jàmm. amiin yàlla ko yàlla xalaat jëne barke borom Tuubaa Jeng. jërëjëf Baye Sadou kooku suñu Modou mooy magum kër gi. ndeysaan naan bokk jotaay bi xam naa ak magam ak yooyu moo ko gàllankoor waaye du tee saa yu ne ñu ngi ànd ak ñu jotaay Baye Sadou Dieng war nga koy faral di dégg. Baye Sadou waaw damaa koy dégg mag mu baax nekk Daaru Xuddus suñu borom lay yàggal daa magam jox ci nu liggéey fan ñuy nekk. ndeysaan yàlla na ko suñu borom xaaral xam nga Modou suñu Modou dañuy wax ne xamut bëggut wutut amut. waaw xamut bëggut wutut. alors sëñ Malick Baye xamut bëggut wutut amut loolu la ñu wax. waaye man jàpp naa ne ñi ci dëkk bi moom am na ci ñoo xam ne moom xamuñ seen xamuñu ko ndax jege gi jege gu ëpp gi mooy waral yu tubaab dama leen ko waxee jege gu ëpp gi xam nga sëñ ma Cissé Ndonga waaw daa ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg a ànd ak yow foo nekk ma ànd ak nekk yow mel ne sa takk ndeer bi keroog sëñ Tuubaa dana ko demal dëkk bu ñuy wax Daarul Mannaan muy Daarul Mannaan gii xaar ma fi keroog bi sëñ Tuubaa ñëw dana ko ma Cissé nekk fi man ak nekk ci man bokkuñu de nit ki mën naa nekk ci man te du fi nekk necc sa bopp ak necc man ak ne fi man bokkuñu ay payin murid yi fi sa man ne ko ku necc man man necc moom te yor ko adduna ak àllaaxira far defar ko wax ko nag ku ne ci bopp man ñu balaat sa bopp duñu wax rek nga frek si yëpp ci damay wax ne ñu bare bari bu fekkee ni sëñ bi da doon fayantoo kon di leen bàyyi ak seen bopp waaye li nga doon wax léegi ci tomb bi sëñ Moussa gi da wax na màggal gi kenn mënta xiyaas mbootam yi loolu nag moo tax ñooñu ndaga màggal gi kenn mënta xiyaas mbootam yi ngir Bàmba kenn mënta xiyaas mayam yi da ngay xool sëñ Tuubaa mayam yi ni mu toll saa boo mënee tënk ba xam ne sëñ Tuubaa mayam yi nangam la temps la da nga mën a xiyaas màggal gi nangam la ndagam yow jamono bu nekk yow sëñ Tuubaa mi ngi lay yéem di yéem keneen loolu nag lu ko raw la màggal gi di yéeme jamono bu nekk ngay gën di yéemu ci màggal gi te ku fi toogal sëñ Tuubaa ba nga yaakaar ne mooy yoon defar màggal gi amu ko kooku mooy gën a jëkko ay moyen sëñ Muntaxa mi damay wax ne fii mu toog tey bu ni woon mboolem buntu këri sëñ Tuubaa ku ci nekk na ma indil 1 milliard la am 1 milliard di ko mat bànjul ko moo tax màggal gi kenn mënta xees mbuuta mi ngir Bàmba kenn mënta xees mayam caxaama tal sasin la woote Jurbel weeru safar tanaa bu leen ma jarfal mahal jamilu safaral jalili ne ma habibi habasa xalili wax naa léegi ci talsas la sëñ Tuubaa njëkk a màggal waaw nga xam ne li ngay wax léegi bi wax ni sëñ Tuubaa daa digle ñu rey waaw nga xam ni waxul comme li nga wax léegi baatu wolof bi nga maam taamu na ci ku lawetal waaye taamu ci tong-tong xam nga sëñ Moussa gi wax na bis bi li làmboo na mbirum Tabaski waaw ak tam xarit ak gàmmu am na barke waxul doon na ko dañuy làmboo na ko waaw dëgg la ndax day wax ne màggal xam nga màggal da ngay bind miim bind keef bind laam xoola miim gi mooy mawlidu nabi miim gi waaw keef gi mooy kaso rajab laam gi mooy laylatul xadri ñett yëpp boole ko waaw nga xam ne la nekkoon ci gàmm ba Sëñ Tuubaa naa fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xadaa inda hisaabin mu fami ak la nekkoon ci kasu rajab ba Sëñ Tuubaa ne kasu rajabin akramani ak la nekkoon ci laylatul xadri ba suñu borom ni wa ma adraka ma laylatul xadri xayrun min alfi shahr yooyu yëpp Sëñ Tuubaa ne suñu borom bool na ko dugal ma ko ci sama màggal moo tax mu ne su dikkatee na ngeen ko def nek xeedu dëgg la mooy sama bis Muhammadu gën duudu wax ne bu kenn xeeb ganaar banaan mëtu la rey bu kenn naw gëlim banaa duma ko rey nee na ganaar bu ko xeeb nit daaw tuuti xam nga kooku moo mën a fay waaw kooku moo mën a fay bu kenn xeeb ganaar banaa duma ko rey bu kenn naw gëlim waaw bu kenn xeeb ganaar banaan daaw tuuti duma ko rey bu kenn naw gëlim naa gëlim gi dafa rëy duma ko rey wax ne lam yan hu ni sajjurun wala wahidu wa humri ilal jinaan nihidu màggal bisub Seex Bàmba moo gën màggal bis bu du moom murit na ngeen koy fàggul waaye nag ku la ëppi teggin ci màggal gi gën laa jox war may Sëñ Tuubaa ak gën laa jox war may dëkk bi moo lay gën a jariñu Sëñ Tuubaa waaw damay wax ni murit ñun ñëpp buñ doon xool ci joxoñu Sëñ Muntaxaa bi Sëñ Tuubaa danañu fay waaw buñ doon xool ci joxoñu Sëñ Tuubaa ndax jamono bu nekk mi ngi ñuy jéem a woo mat dina wan kan mooy Sëñ Tuubaa waaye ñun nag fan bëgg a taxaw séntu Sëñ Tuubaa duñ ko fa gis fan bëgg a taxaw séntu Sëñ Tuubaa nekkul foofu duñ ko fa gis mukk moo tax ma ne Sëñ Muntaxa Sëñ Tuubaa mii mu ñuy joxoñ moom rek moo gis Sëñ Tuubaa te fii mu ñuy joxoñ buñ ko gisee buñ ko xoolee Sëñ Tuubaa mii dana ko léegi yow sëñ Mahamadou da ngay gis ba ci jamono ji ñu sànni xeer Sëñ Muntaxa wax ju ñaaw du nekk nit di ko wax waaw yi sax dangay dégg ku naan ku la mënta fegal coono ci àdduna mun laa fegal yomal xam coono man ko da ngaa dof rek yonente yàlla Yuusuf ñaata at lañ ko tëj ci kaso ca ab yonente waaw kay jeex na tàkk moo tax man la bu la dara xañ sa murit bu la gis nga màggal gi boo ci ñëwee la sëñ Saliou waxoon ku toog fonk màggal gi ak koo fonkul ñoom ñaar bu mu toogee xam nga dañ soree ni asamaan suuf waaw dañ soree ni asamaan suuf mënunoo yem mukk moo tax sëñ Moussa Ka ne bu kenn xeeb ganaar banaa duma ko rey mëtu la rey dafa tuuti bu kenn naw gëléem nga xam ni borom gëléem ji ak borom ganaar bi ñoo bokk fay
xam nga xësab sëñ ma Siise bi ma doon nettali bu àggee ba ca mujj ga ndax sëñ ma Siise sëñ Tuubaa dana ko demal dëkk bu ñuy wax xàbbaan nga boole fa bay ak yelwaan sëñ ma Siise bay na am at boole ko yelwaan ab dërëm la fa am sëñ Moussa Ka ne mu boole bay ak yelwaan ca at ma amul lu dul benn dërëm ca mbay ma moo xam ne yàllaa ko dogal ca at ma keroog day jël dërëm bi dox andi ko gànnaar ngir di ko yut sëñ Tuubaa keroog bi muy egsi Maasara Fall daa yebal ko ñox sëñ Asan Caam mu jël ab junni di ko andi sëñ Tuubaa gànnaar keroog bi sëñ ma Siise andi ak seeg dërëm bi Maasara Fall yebal sëñ Asan Caam ak seeg junni bi sëñ Tuubaa daa woo mbooloo mépp ñëw muy leen borom dërëm bi junni bi lay seere junni bi dërëm bi lay seere dal di ne man nag lu mu waaye yéene danaa ko ful sëriñ Asan Caam moo ko yóbbu gànnaar ci ndigal Cheikh Ibra Fall may jàmbaar sëriñ bi ni dërëm bi daal junni bi lay seere ca junni bi dërëm bi lay seere daal ni borom dërëm bi yéene woon na junni te lu ma waay yéene mu ful koy junni moo tax sëñ Moussa Ka ne bis boo fi gis dee si ko wor di màggal boroomi xar baax moo fa jaar ba àggal sëñ Tuubaa kër ma ko ëppee xar baax xam mënta weesu nga dem dajak ñoo xamante ne ku mas a dajak ñoom boo amee baatin amal yàlla tabaraka wa taala amal baatin yorale ngànnaay amal arme bu doy sëkk topp sa gannaaw ñu faat la waykat bi ne bu dul ku nag Bamba Afrique ñëpp jaamu xërëm moo raadu lislaam ji tey jaagi dugub yaa ngi ba noonu yàlla ne Afrique bu kenn sëqat Bamba ne déedéet ku dul moom noppi mbër maa ngi kon kooku bu wootee cant dana war a ñëw maa yomba yombu la dem am ndam lu sell dikkat def leen ko may ilimaan jaam ñi ndigal laa ngi ku dem ba jeewal te jeeloo leen jaale wu ñuy mbokkam du seen màppandoo nee na ko maam jàngi kenn ñëwul ceew ne Sëñ Tuubaa sig ko ndigale ku dem ba jeewal te jeeloo leen Sëñ Tuubaa lu mu jeexal ku dem ba jeewal te jeeloo leen jaale wu ñuy mbokkam du seen màppandoo nee na ko maam jàngi waaye yow loolu na ko de te yokkatul Sëñ Tuubaa yokkatul yàqulit moom der ba saalu titit te yuxul jàmbar ji mag jàngi ku dem ba daaw me dammoo deewoo rafoo tërëfoo yow sut nga ñëpp saraan gendoon gu mag gaangi moom rek ko song ak nag tubaab bi lu mat atte te attewuñ ko est ce que mas ngaa dégg ñoo Sëñ Tuubaa daa nan dem atte jo te attewuñ ko tewul wàllu kooku wowul wàllu de te attewuñ ko tewul wàllu njol maa ngi moo tax bis bu toll nii bu ko wootee moo xam tijaan bi wala murit bi chrétien bi sax daa war a wuy ji Sëñ Tuubaa ndax damay wax ni nasaraan bi bu fekkoon gañe na Sëñ Tuubaa bu waa lislaam adduna bi nit dootu fi taxaw fii rawat naa ci réew mi ndax tax mooy Sëñ Tuubaa kattan gi mu leen wan Sëñ Tuubaa njàmbaar gi mu wane ca damay wax ni yorul doole saahir joo xamante ne comme dañu ponkal moo xam daanaka kii bu rajo tubaab bi faat ko moo tax waykat bi ni bis boo fi gis dee su ko war di màggal boroomi xar baax moo fa jar ba àggal Sëñ Tuubaa nit ëpp koy xar baax ndax alxuraan la wax wa man yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi nga xam ni màggal bés bi yëmut ak màggal leneen sëñ Moussa Ka nee na nit ak jinne ak malaaka ñëpp fay teew ngir darajay Cheikh Bamba bis bi lay siiw nit ak jinne ak malaaka ñëpp ay teew ci bés bi loolu est-ce que nit mën na ko weddi moo tax jamonoy màggal yu njëkk yi nga xam ni poussière bi daan bari nga wutuk masque takk ko waxuma masque yu mujj yi de sëñ Moussa Sall ba mu ko yëgee dana man de sore naag ñooñu xalaat poussière bii di dugg ci yow nga bëgg koo baare ma bañ a dugg ci yow xanaa xamu leen ne poussière bi ay malaaka dañ ca wàll si malaaka yi fees ci biir dëkk bi waaw moo tax nit ak jinne ak malaaka ñëpp fay teew ngir daraja Cheikh Bamba bis bi lay siiw wax na feneen nit da ngeen daje gaa yi ne woon barsaq ñëpp yi siyaare Bamba mel ni soq ñu nekk seen biir bàmmeel te am taw feexu suñu borom bisu màggal gi dana ñëw di siyaare ji Sëñ Tuubaa da ngeen daje gaa yi ne woon barsaq sëñ Moussa Ko du waxamtu de ñëpp yi siyaare Bamba mel ni soq Bamba ko wax diglu ma feeñal kooti du ma ko dural mukk sëñ Moussa Ko ne Sëñ Tuubaa ko wax ci du ma ko dural ndax nga dolli kooti inna la si na sañidoo fil mahraki mujaahidina kulla abin mushriki lee na waalun kulluhum yaxbituni fiihi wa kullun saa'irun li watani nee na gaa yi newoon barsax dana ñëw di siyaare ji Sëñ Tuubaa nee na gaa yi teewoon ca xare Badare ak ña teewoon yeneen xare it ba ñu faat leen wala ñu faate nee na dina ñëw suñu borom tabaaraka wa taala ne ko jëmm ji ñu wax Sëñ Tuubaa danoo am ci moom ak cofeel ba danoo bëgg dem dëkkam siyaare ji ko liya nawaalun kulluhum yaxbituni fiihi wa kullun saa'irun li watani suñu borom jox na ma loo xam ne dana ma ceey ñee ba ñëw di ma siyaar te xam nga ne daraja mi ngi yem ci ña teewoon Badar daraja mi ngi yem ci ko ànd ak Rasulullaah féetu ko gannaaw ànd ak armée bi di xeex ba daanu ci tolub xare waaw léegi nan xoolaat loolu moo tax ma ne daraja weesu moo tax bu nu wootee màggal gi bul xool ne yow am murit nga wala tijaan nga loolu ñàkk taw feex foofu la yam xam nga murit bi ni nga ko waxee léegi murit bi du waajal màggal da koy jekku waaw murit bi du waajal màggal da koy jekk nga xam ne yow foo toll yaa ngi màggal foo toll di am mbégte sëñ bi ñu tudd Sëñ Tuubaa ngay bég tey sëñ moo duguma la sëñ Jaaja Taal dafa wax ne sëñ Jaaja Taal yàlla sëñ Jaaja Taal nee na maanaam képp ku dëkk Touba su weeru màggal teroo suñ borom day coupé sa wërsëg laa ilaaha illallah wërsëgu sëñ bay dox sëñ bi it nee na am na fu la ju toll ni maanaam dana yor du kër gu ne la fa war dana ko fa def bu ñu waree am gëléem ba ci ganaar dana leen ko jox
man day musuma dal génn kër wala ma xam kenn ku xam keneen ku xamaat naan màggal gi ay bor moo ko ci la ilaha illallah mukk ci àdduna doo xam mbay ko barke waaw loolu day ku xamaat la keneen ku xamaat ba xamaatooy bari koo xamante ne dana màggal gi ay bor ko sonal man day gisuma ko amul benn te xam nga sëñ Modou fi ñu toll nii xam naa fi ne loolu dama koy faral di fàttali toujours ay année 1974 jëm 75 fii daaray kaamil ji nekk tey waaw boobu nekk gu fi xam nga bu màggal bu mosaam lu fi ne waaw ay passion kat di jaay ceebu jën allahu ak Sëriñ Tuubaa fii daaray kaamil ji nekk billaahi wallaahi taala ak bu ñu ko dañu fàllu boobu ay passion kat laa wax de palaatu ceeb fukk maanaam foo mën a dal pour ba bëggaañ bu neex da ngay dem jënd palaatu ceeb fukki dërëm la ilaha ngir mën a illallah añ ndax kër ga ngay daal maanaam ceebu jën la ñuy togg te mën nga ko bañ a ñàkk a jekku nga nga xam ne booba mën naa la wax ne ñett dal yi moo fi amoon kër sëñ Baara Xuree jë kër sëñ Maam Mor Pakala waaw xeet yi mel noonu ak xeeti kër kilifa yeneen yi waaye yeneen yooyu sëñ bi rek maanaam ay jafe-jafe yu métti fi noonu barke sëñ allahu akbar lu sedd boo ko naanee xam nga looy naan ay paan lañu jël maanaam li commencé ci booba rompé nekk waaye maanaam li ko xaayara jëm noonu ay paan la ñuy jël def ci bisaab glace ji yaay bisaab nga xam ne boo jëlee ñaar dërëm pour naan barke borom Tuubaa léegi bu nee la kon màggal gu weesu mooy gii ñëw koy gàccal na ko mooy wér na loolu kay amul sax ma dem te ñëw léegi damaa jëlali jënd ceebu jën waaye tey màggal tey boo màggaloon tey fi ba ñu togg ceebu jën fi barab ndax da nga ko lekk màggal laax dama ne boo puufuroon yuro dara màggal ñu jaay la tànkub nag barke Rasuul 500 francs doo ko jënd loolu moo lay wane kon nag loolu nag ci ngay xamee ne moom léegi màggal gi li may faral di wax rek dama leen di wax ne màggal gi lenn ci jafe moom mooy gan moom boo ko bëggee yaa koy wut waaw gan day campagne di neexal nag ñi jàmbat ñëpp day gan la ni jàmbat ñi jàmbat ñëpp nga xam daanaka ñi ngi tàmbali seenu campagne woote saa yi teg ma dala si wool njabootu ñu dal si woon nag te nag yow koo xamante ne gan yi ñëw ñëpp da nga leen warlul kuy dem nga yëkkati nangam jox ko kuy dem nga yëkkati nangam jox ko te boole koog bu gan gi ñibbi bu gan gi ñëwee nga bég buy dem nga am loo naqare waaye sëñ bi xam nga loolu doo ko yemale wax dëgg yàlla sëñ Modou naa ci dugg ci maanaam suñu seexat nga dongo di wax muy xeetu baadoolo yi ñu def yu métti métti ndax lu toll na ganu màggal nga xëy salaamaaleykum sëñ bi ne rek ana gan ñi mbaa ñi ngi wàññiku jooju wax daal sëñ Modou déet xam nga gan daam la koy tiitloo ca da koy dàq loolu di wax ni waaw gan lu mat a bàyyi xel la gan daam la koy tiitloo ca da koy dàq ba gan ñaa ngi wàññi ko daal moom baat boobu de sëñ ba gan ñaa ngi wàññi ko màggal sëñ Tuubaa yi moom doo yàkkamti ñibbi mukk ndax la nga leen di jox moom sëñ bi la ko jox te da nga koy gën a mën muy beneen yebaloo leen fi sëñ bi leen fi yebal ndax amoo cër goo woote wala ngéntaloo woote ban teewal la xam nga am na joo xam dafa bokk ci dàq gan mooy néegi kër daa xaw a xat waaw bayoo nga dem français ba kër bàyyi diw ba gën a ñibbi loolu gan gu amul xel bu ko diggee ba liggéey dana ko yóbbi kersa ba dafa mën a fanaan xam nga luy fulla jee maanaam gan mboolem ñu dëkk ci kër gi moom nañ génn néegi waaw bu ko defee yow mi nga xam ne yaa moom kër gi ak njaboot gi lan leen seen ci biir tëdd rek loolu daal man de loolu laa ci xam loolu mooy waru gar a gan xam nga gan sëñ Tuubaa day wax ci téeram ndaw ji bi ne gan bu dikkee da nga koo xamal ne ko li ci kër gi lépp maa ngi yow ci bokk yow ilal la si xaramahul xalaalu loolu li suñu borom tabaaraka wa taala araamal ci yow muy soxna yeeg gone yi lu ko may leneen lu fi nekk maa ngi yow ko bokk waaw kër gaa ngi nii lu fi nekk maa ngi yow ko bokk ndax gan lu mu fa yàgg juróom-ñaari fan du ko fa am te it li yonent wax ne addiyaafat salaasa maa saada sadaxa ne gan ñetti fan la lu ca dolli ko sarax la léegi gan damay wax ne ku yomb muñal mooy gan waaw ca wax ne ganu Tuubaa moom boo yàkkamtee gan gi ñibbi am nga bàkkaar ca tooñ nga sëñ Tuubaa day mel na gan gi sëñ rawat naa gan goo xamante ne première ñëw mi ngi fi day wax ne gan bu fi ñëwee war nga koo wan loo xamante ne bu ëllëgee moom day compter suur yi du xool fu màggal gi toll ak li ci des bari naa bëritul waaw waaye bu fekkee gan goo xamante ne jamono bu nekk yaa ngi wut gan gi ñibbi wala ngay woote fu gan ñi toll ñibbi noonu wala nga dégg ko naa gan yi moom dañoo tëxit gan goo xam daanaka màgg te nga continuer mel ne koy xaar gàmm xam nga yooyu tamit daanaka sëñ bi wax dëgg yàlla jamono war na ko weesu waaw jamono war na ko weesu ca it bokk na ci li campagnal sëriñ bi sëriñ bi damay wax sax campagneul ndax yoonu fees na del kon kenn soxlaatul campagne kenn waaye nag dalal xelum ku ñëw ganesi la bu delloo doo wax ne kër ga ma nekkoon jàmbaar la ne sëñ Tuubaa jàmbaar la bu delloo donte ab yéefar la ab chrétien la bu delloo danaan seexul xaddim si Amadu Bamba amul morom nga ne ko lu tax mooy la ma gis Tuubaa gan ña boo àggee ña nga gane ji lan gën a bëgg la ni jël jox la ko fan gën a fonk la ni génn jox la ko néeg ya nga yoroon mu amee salle de bain yëpp da nga koy génn di las la sa xottu basang lal ko ci biti ngir tëdd ngir yaatal gane man de am naa juróom benn fan yoo xam ne biti laa fanaan barke sëñ Tuubaa déet moom kay te loolu mooy tafe sa ci yow nga boole ko te boole jeeg contentement nag mu neex ci man
loolu nag waaw li ci dàqaat xam nga kii néeg ba muy nelaw neex yow ci biti ci boole ko yow boo xëyee yaay di ko di ko laaj ne ko baa yooyu sonal waaw ci yow xamul foofu day neex maanaam fanaan gi biti day neex ci man daal waaw moom day ci bég loolu yàlla xam na ko nga xam yow boo dikkee moom nga laaj baa nelaw nga bu baax kër gi daa bari coono gone yi day sëñ bi lii nangam ak nangam nga xam ne gone yi bu dee bërti ci buntu ka gan nga nekk sax moom da ngay fexe waaw loolu mooy melokaan bañ a déranger gis nga damay wax ne ku sab xol mel noonu ci sëriñ bi sëñ bi nangul na la waaw ku sab xol mel ni moo tax gan ñi nan yaatalaat bu baax a baax ñi ngi yaatal baax rawat nag fii mu toll nga xam ne barab yëpp ndox la barab yëpp ndox la am na ci gan yoo xam ne li leen déplacé bëriwul am na ci ñoo xamante ne bu leen expliqué ne Touba lépp am ndox la boo daneen jaral ñu bañ a màggal ndax dañ yaakaar ne bu ndikkee dal bi ñu bëgg am dëgg duñ ko fa am ndagam mbir mi ñaari noos a fi am noosug yaram ak noosug ruu ñaari yëpp fi am nit ki ne damay wax ne lii tax ak ruu am noos moo koy defal boppam ndax kenn du la bett di la xëy di la julloo ay rakka wala nga amub gan di ko forcé ci ay jàng kaamil wala nangam waaye nag bu fekkee lekk moom mën nga ko ci forcé sëñ bi kaay xewlu ndax xam nga ak gan boo ko amee añ ndékk jot nga ko kaay ndékk mun la baax na xam nga dana jaaxal ñu ne ba añ jot nga ko kaay mun la baax na ci mi ngi ci kër gi gén gisoo ko mu lekk dara ci wóorul dara jot nga ne ko kaay rek mun la baax na benn kay nga jël lekk gi sol ko wala nga yóbbu ko hôpital rek waaw moom doo mën a fanaan ak moom noonu waaw moom kay moom sëñ bi sëñ Modou doo mën a fanaan ak moom am nañu mbégte xam naa la ma waxoon rek mi moom buñu doon dem ba suba xam naa xaju fi waaye noo ngi ñaan ci barke sëñ Tuubaa kàddu yi fi jub yu ne suñu borom barkeel ko amiin te def ko yiwu te wasaare ko ci sunu jëwriñ ji sëñ Saliou Sow amiin te suñu borom yàggal la fi gën a am sam xel am nañ mbégte lool sëñ Modou nag tey xam naa bala ñoo jox fa tàggu ñuy nuyu rek sëñ Maam Goor Mbaye suñu goro moom tam wax di yàlla sëñ Maam Goor Mbaye dañoo defal lu rëy sëñ Modou ndax ci barab bi lañ bokk nekk yàlla xam ne fi lañu xamante mu fexe ba may ma soxna loolu nag loolu day sëñ loolu day kooku day sëñ wax dëgg yàlla waaw fii daal la ñu xamante ci rajo Baol Média bi kon nag loolu boole suñu borom barke sëñ Touba kooku day sëñ bi mu wax dëgg yàlla ñu koy nuyu bu baax di nuyu soxna ko jongom mi nga xam ne moom la ñu dénk amul dara lu mu la desee waaw di nuyu suñu bu baax soxna Madi Kan ak sëñ Xaadim Sakho ak mboolem waa kër gi soxna Fatou Cissé ak soxna ko soxule xam naa dañ lay jox sëñ Modou nga tàggoo rek nuyu mbokk yi pour ñu daal di yemale fi jotaay bi incha allahu taala jërëjëf sëñ Mahamadoul Amine ñu ngi nuyoo waat baax tey siyaare waaw yow cofeel gi ma amoon ci yow daa gën a dolli ko alhamdulilah wér na waaw ndagam xamante gi mi ngi juddoo ca rajo Carrefour Baye Jagal ba ñu doon waxtaan wax dëgg yàlla nga woote cofeel gi nga am ci sëñ Saliou Sow waaw boobu ba léegi nag mi ngi fii ci sama xol beeg sama xel mi waaye day jëmm joo xamante ni it ba nga ma ca waxee ba nga tàmbalee wax rek laa xam ne xam nga ci moom dara ñoo bokk yaroon moo mag waaye noo yaroon laa lay wax waaw kay waaw kon loolu daanaka day doy sëkk ab ànd kon ñu ngi lay siyaare bu baax te di la ndokkeel di am mbégte di siyaare sëñ Mamour Gueye moom sama mag la mi ngi nii di yónnee ay kontaanteem ci lii bi waaye ñu ngi koy sant bu baax xam naa ne danañ amaat yeneen yoon yeneen événement yoo xamante ne danañ ko doxalaat incha allah mu koy waaw da nga may ñaanal jot gi xaw a ubbeeku tuuti incha allah bu soobee yàlla alhamdulilah alhamdulilah amiin ci war sëñ Tuubaa amiin alhamdulilah ndax yàlla alhamdulilah amiin ci war sëñ Tuubaa amiin ci war sëñ Tuubaa amiin ci war sëñ Tuubaa amiin jërëjëf xam nga sama groupe soppe muy groupe soppe sëñ Modou Gueye mu sëñ Saliou Sow buñ màggalee ba ca ñett fan ya dafa am ndaje mu ñuy amal ñu koy amale fii ci Touba Ndiarème table dende waaw maa ngi koy yëgal mboolem sopp yi diglu émission bi ñëpp ñu ngi leen di jox dig daje rendez-vous ca bis boobu buñ màggalee ba ca ñett fan ya waaw kay àllarba lay doon kon boog incha allah waaw incha allah bu soobee maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp di santaat di ñaan suñu borom defal nu xéwal ak jàmm di ñaan yàlla màggal gi yàlla nañ ko fekk waat yeneen ci barkeb Sëñ Tuubaa di ñaan suñu borom lewetal yoon wi ba mu lewet domm sàmm ñiy dem ak ñiy ñëw ñëpp ci barkeb Seexul Xadiim ñiy dem ak ñi ñëw ñëpp yàlla na suñu borom sàmm leen ci yoon ñiy màggal si bu ñu bàyyi ko seeni kër nañ fa bàyyi jàmm bu ñuy des nañ fa fekkaat jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa yàlla na sëriñ bi lewetal yoon ba mu lewet dopp ci barkeb Sëñ Tuubaa ndox mi yooyu yëpp yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala not ko ci barkeb Sëñ Tuubaa comme fii nii ci Tuubaa comme ndox mi nii mu tasaaroo ci yoon weeg yooyu yàlla na lépp amuk yéwén amuk dal ba ku nekk mën a ñëw dellusiwaat ci doon genn loraange ci barkeb Seexul Xadiim Seex Ahmadu Bamba waaw ay xal moom mën leen téye màggal si moom damay wax ni corona gën a garaaw lépp waaye xool màggal corona yi damay wax ni yoon wi buñ ci jëloon gaynde moom fekk del du fee ñëpp màggal si incha allah bu soobee yàlla jërëjëf ñu ngi nuyu mbokk yi ma fekk ci rajo bi waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax jërëjëf لهن اسم رطيب طالب قدير